أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax a baax bi ma fekk see jotaay bi waaye di ci am mbégte lool di ziyaara mbooloom yëpp di ko jaar nag ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay jotaay bi. gannaaw loolu ni ko sëñ waa daan waxee waaye di rafet bu baax itam daara ji ak ñi nga xam ne ñoo ci jàngale xale yi li ñu tari nii wane na ne ñi ngi def maanaam jàngalekat yi jàmbar lañ ci def ay jéego ci yar njaboot gi ak xamal leen ak fexe bañ a fàtte seen démb ak seen cosaan ak seen pas-pas ak seen diine te loolu mun ci ñàkk. bërëb yi nga xam ne mooy bërëb yi réewi tubaab yi daanaay wax lu bare bari ne ku fi nekk te yàlla dimbaliwu la amoo ñoo ay mbokk taalibe yooyu dendal ci daayira yi mën ngaa seey ci biir tubaab bi te doo ko yëg te seey moom jig na ñëpp waaye jigut am murit moom waxtu ne war naa am lu koy fàttali waaje fa Tuuba ne ko sëñ Moussa ga daa waxee nga waaji Moussa bul fàtte waaje fa Tuuba. kon daayira yi nag buntu la ci moom doo fàtte sëriñ bi mukk doo fàtte itam ngirum sëriñ bi mukk doo fàtte itam njubug sëriñ bi doo fàtte itam li nga xam ne moo la lëkkaleeg moom te loolu mooy li nu lëkkaleeg sunu borom tabaaraka wa taala mooy li nu lëkkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu waa daal ni mu ko waxee ne nañ waxtaanee xéewalu doon murit yaakaar naa loolu la ko waxee noonu la ko waxee wala xéewalu doon murit waxtaan bu am solo la waaye nag loolu waxtaan murit lay itam waxtaan murit lay doon insha allahu taala. loolu nag lu mat di xam la lu mat a waxtaanee itam lu ko jar la itam waaye bala ñu cee agsi faw nu def ab tàmbali ci murit bi li koy tax a doon murit mooy day aju ci sëriñ bi. ku ajuwul ci sëriñ bi dee su la jàppee murit aju ci sëriñ bi nag mooy mbir mi. aju ci sëriñ bi nag dafa am yu koy sabab yoo xam ne moo lay tax a aju ci sëriñ bi yooyee du benn du ñaar yu bari la bokk na ca loolu sax li koy leeral waxi sëñ Moussa Ka mu baax ma dafa mas a laaj sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhuma yu laaj yu demee nii ci mbirum jébbulu ak aju lan moo koy may dëgg-dëgg ndax faw nga wax aslamtu nafsi wala dafa am baat yooyu wax wala yu ne demee sëñ Mbàkke Buso nag bi mu koy leeral da ko wax ne ko aju mbirum xol la wax mën na ko tegtale jëf mën na ko tegtale ne ko nit ki bu waxee kam waxal nangul ko kooku dana mën na koo teg mën naa firndeel aju gi waaye jëf itam lu mel ne xidma ak bëgg gu wér ci sëriñ bi ak hadiye yi ñu joxe nii yooyu mën naa firndeel itam ak aju moo tax kon aju du menn mbir moo koy maye. mas na ko tënk ci misaal lu mel ne jaayante moo ci jiitu moom jaayante day maye aju ci sëriñ bi. sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdul Quddus radiyallahu anhu da ko daa misaal ci ne boo demee ci gaar bi nee na saxaar gi wagon yi dañ leen jàppale yooyu ne wuti nag seen saxaar yi moom saxaar yu njëkk yi xam nga wagon yi xam nga dañ koy jàppale ak saxaar gi nga xam ne bu saxaar gi dem wagon wuñ jàppale wut ak saxaar gi maanaam saxaar gi da ko fi bàyyi jàppale gi ñuy jàppale wagon bi ak saxaar gi nag loolu mooy aju loolu la ñuy wax taalluq. danaa wax nag ne taalluq moo am solo ndax Sëñ Tuubaa mboolem yi mu diggee ki taalluq ci moom la ko dig ki aju ci moom la ko dig. xam ngeen ne sëñ bi bi muy dem Ndar ci géej gi biñ demee ba Louga mag ñi mu àndaloon tubaab yi noonu lañ leen naxe dañ leen dugal ci wagon woo xam ni dañ leen faa def séparé leen ak sëriñ bi ñu dugal ko ca kanam ndekete wagon bi ñu leen def ñoom teqi nañ ko ak saxaar gi nga xam ne saxaar gi dem na ba xaw a jege Ndar ñoom ñuy xaar ba xam kañ la saxaar gi départ waaye mag ñi kenn ëpp leen di pexe
bañ génnee xam ne gaa yi bàyyi nañ leen fi dañoo lëkkale seeni loxo rek gëmm seeni bët def seeni bët ne tuut ñu àgg na bañ àgg see sëñ bi wax na ñu lii bu leen ko defati du nga waaye saxaar kon aju gi ngay aju ci sëriñ bi loolu maanaam muy li mënta ñàkk mooy sa diggante ak sëriñ bi aju googu yi boo ko amee doon nga murit lépp lu sëñ bi diggee na nga ko yaakaar te xam ne da nga ci àgg soo ko amul nag bul jéem a yaakaar dara ndax ajoogoo ci sëriñ bi taxal luq boobu mooy li am solo loolu nag jaayante da koy maye jël wirdu sëriñ bi itam dina ko maye ndax loolu moo ko wax ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi foofu nag waxutoon ci wirdul maaxuus ci wird rek la doon wax man tariqa bu mën a doon rek jël wird wa mën a laa aj ci borom tariqa bi lu mel ne xidma bi ñuy def nii mooy liggéey boo xam ni day jur njariñ jëf joo xam ne day jur njariñ te njariñ li doo ci séentu ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg mbaa yéen demee te ka nga koy defal doo bàyyi xel kum doon mën naa nekk sa mbokkum taalibe nekk mën naa nekk sa mbokkum jullit képp nekk mën naa nekk sax sa mbokkum doomu aadama képp nekk mën naa bañ sax doon doomu aadama nekk mala yeeg garab yeeg mboolem di lu wër loo ci mën a jariñ nga jariñ ko nekk suuxat ay garab yi yooyu yëpp xam nga leen bu ci xidma mooy jëf joo xam da nga koy def te yàlla tax te doo ci wut payuk adduna doo ci séentu ak cant mbaa ko ko xam mbaa ko ko yëg mbaa ko la ci fay dara loolu ci murid la bokk ci principe bi ak murid la bokk ne daayira yi ñu def ci xidma lay tàbbi ak mboolem jëf yi ngeen fi def ba ci gaa yu baax yi ñëw taxawaay yi ngeen am ci ñoom yëpp ci loolu lay tàbbi seen café yi ñu fi séddale ñi koy séddale loolu lépp ci xidma lay tàbbi mboolem jëf yi ngeen di jëf rek ci daayira bi loolu lay tàbbi loolu nag xidma boobu nag day firndeel ak aju ci sëriñ bi ki nga xam ne waxtu ne mi ngi ci daayira bi lu baax lu ne ma nga ca lépp lu ñu woote dana ci jéem képp kattanam benn mu joxe alalam wala mu joxe kattanam wala mu joxe xalaatam yooyu yëpp ay joxe la xam nga joxe du cegee ne alal képp nit dana joxe alal waaye mën naa joxe itam xalaatam xalaat bu rafet mën naa joxe itam dégg nga maanaam kattanam dooleem ci yoonu yàlla loolu nag xidma boobu yi nag day maye ak aju ci sëriñ bi nekk noonu bëgg gu wér ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bu fekkee da nga ko bëgg te yàlla rekk tax maanaam bëgg googu day sabab ak aju ci sëriñ bi day tax nga bokk ci ñi aju ci sëriñ bi ndax bëgg yàgg na wax ne moom daa mënta ñàkk sax nag ci ak murit sëñ ba muy wax màndargam murit saadiq ñeenti màndarga yi mu ci wax ba ca jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh mooy bëgg Sëriñ Tuubaa maanaam moo lay tax a mën a jariñ ci moom sëñ bi mënoo ànd ak moom te bëggoo ko maanaam ndax bëgg mooy mën a lëkkale sa xol ak xolub sëriñ ba mooy mu lëkkale sa ruux ak ruuxu sëriñ bi mooy buum gi nga xam ne moo lay jokkaleeg sëriñ bi dëgg ndax bëgg googu mënta ñàkk fi ne lislaam sax boo ci dugg rasulullah la mu waxoon mooy sallallahu alayhi wa sallam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain ci riwaayaat yu bare bare maanaam mënoo am iman laa yumin sëñ Saliou ñoom xam nañ maanaam laa yumin mooy mënoo am ngi iman xatta akuna ahaba ilayhi ndare bu da nga maa gën a bëgg man rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gën maa bëgg ci sa jëmm gën maa bëgg ci say waajur say doom sa alal ak adduna sépp ma gënal la leen di fekk rasul lay gënoo koo bëgg ci lépp yow mënoo am iman foofu nag ci tasawuf su fekkee dañuy wax ne secret yu rëy mi ngi ci ndax léppi ngëm daa daje ca xolub rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te bëgg mooy lëkkale ñaari xol mooy tax dañuy wax téléphone yi dafa jokkaloo bluetooth yooyu ñuy wax loolu bëgg moo ko mooy jumtukaay boobu nga xam ne moo mën a lëkkale sa xol ak xolub yonente ba boo ko bëggee nag dara ci ngëm di royaate di seebe fa xolub yonente ba di rot ci sa xol mooy tax nga mën a am ngëm loolu la koy xaw a firndeel mooy aaya boo wax ne daalika huwa usnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina maanaam mooy gëm-gëmale na kon jëmmi bëgg moo lay jàppale sëriñ bi dëgg-dëgg loolu day may aju bu wër ci sëriñ bi waaye nag bëgg nag waxuñu bëgg goo xam ne intérêt da ko lan xam nga bëgg ñu bari dañ jàpp ne dañoo bëgg fekk ñoom seen bopp lañ bëgg ci biir ka ñuy bëgg xam nga loolu lu am la fi ne sunu classe gi lañ woote bu baax bëgg Sëriñ Tuubaa waaye ñun Sëriñ Tuubaa daa bari lu ci nekkal xam nga daa bari lu ci nekkal moo tax maanaam danañ jàpp ne bëgg nañ ko te jàpp nañ bu wér na bëgg nañ ko waaye nag
maanaam gaa yi nga xam ne dara nekkul leen ci ñooñu fi ne ñoo gën a leer ay mbir ndax yow dara nekkul lu ci lu may yow da nga koo bëgg rek te yàlla tax jàpp ci moom lépp loo xam tudd nañ ko loolee ñor la nga di ko waxtaane di ko tudd xasiidam yi nga di ko jàng fépp fu ñu ko wooteel nga dem fa lépp lu ko jege moo xam jëmm la joo xam ne la maanaam ab sëtam la wala mbokkam la maanaam nga fonk ko maanaam loolu moom dara gën ko wér ci bëgg maanaam bëgg gu sell mu di Sëñ Tuubaa daal tuuti xubbu zaat loolu moom du jafe-jafe la mooy bëgg koo xam ne benn intérêt la ko fi ne bari na ñoo xam ne tey dañuy wax ne bëgg nañ yàlla waaye dañuy jaamu yàlla itam waaye li tax ñu jaamu yàlla mooy bëgg a dem àjjana nga xam ne bu leen suñu borom leeraloon ne yéen bu ngeen ñëwee sawara la leen tàppal maanaam ñu bàyyi jaam ñu te dootuñu ko bëggati sax maanaam moo la xam ne yow bëggoo ko dëgg-dëgg xam nga bëgg dëgg-dëgg du luy sopp ko moo tax bëgg ay xeet la am na bëggu bakkan mooy bëgg adduna yi bànneexi bakkan yi adduna yi ak bëggu ruux nag loolu nag mooy dëgg-dëgg bëgg ndax ruux yi dañoo bëgg yàlla ndax xamoon nañ ko ca yow ma alastu ba suñu borom waxee ñoom kaddu googu moo des ci ñoom ba léegi caf ko googu génnul ci ñoom moo tax ñoom ëmpalewuñ suñu borom bi moom lañ gën a bëgg ci lépp saa yoo xam ne ruux xaw naa bañ daray suñu borom ak lu ko jege rek daa feebar fi ne jëmm ji bu feebaree yi mu gën a bëgg lekk yi mu gën a bëgg yow ma li gën a bañ xam nga ndax jëmm jee feebar waaye lekk yow ma nga fa mu nekkoon ruux gi noonu la demee yàlla la gën a bëgg ak lu jege yàlla saa yu ko bañee wala jubluwu ko rek ruux ga daa feebar dañ ko war a faj kon yooyu ci gàttal mooy yi maye aju ci sëriñ bi jaayante mënta ñàkk jël wirdu wi itam dana ko maye wirdam wi nekk noonu xidma dana ko maye lu mel ne bëgg itam dana ko maye lu ci ne itam am nañ ci silaay loolu wax naa ne sëriñ Mbàkke Buso bu baax ma radiyallahu anhu waxoon na ne aju mbirum xol la moo xam ni wax dana ko tegtale jëf dana ko tegtale moo tax mu joxe ca misaal ne xidma ak hadiya da koy tegtale bu dee lu mel ne jaayante moom jaayante dafa bokk ci lislaam maanaam ci njëlbeenu lislaam nit du dugg ci lislaam lu muy ne daa jaayante daa bokk ci cosaani lislaam yi bi ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah maanaam ñiy jaayante yonente bi yàlla ci boppam lañ jaayanteel yàlla dañ ko gisul rek moo tax ki ko fi jëmmal muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu di ko jaayanteeg moom rasulullah bañ ko gisatul Sëñ Tuubaa mi ko jëmmal moom la ñuy jaayanteel Sëñ Tuubaa itam bañ ko gisatul kenn ku ne am nga bunt boo xam ni moo la jàppale sëriñ bi mooy dangaa jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bi càlla la yooyu nag lu mat a fonk la ndax mooy yoon wi maanaam du fi ne càlla gi bu dogee doo fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihim fasal maanaam boo day gis ñoo xam tey ci ay kilifa lañu doon ci yoon wi suñu kër gi dëggalu fit loolu di woote te yow ajuwoo fenn amul genn buum bu la jokkaleeg Sëñ Tuubaa jaayante woo fenn xam nga loolu erreur la maanaam jaayante moom day aaje nga jaayante ku jaayanteeg Sëñ Tuubaa ñun ñëpp kenn ku ne am nga sëriñ waaye boo ko toppee day dem ci sëñ ba dinañ koy misaal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha maami sëñ bi bu baax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Basiru la jaayanteel sëñ Basiru jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba la daal Cheikh Ahmadou Bamba jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam njëkk muy dem ci géej gi jaayante xol la daa wax waaye ca géej gi nee na laa ko gisee jox ko loxo jaayanteeg moom moo tax jaayante boobu mënta ñàkk dafa bokk ci lislaam Rasulullah àgg na ci wax ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahiliya képp ku faatu te jaayante woo fenn deeg jaahil nga faatoo suñ bi xadis bu tiitloo ngi noonu fi ne boo demee ci sunu yenn mbokk yi nga xam ne yeneen école yi ñoom dañuy jaayanteeg politiciens yi jiite réew yi ñoom lañuy jaayanteel gis nañ ci réew ma sax ay jamono ñoo xam ne dañuy dem maanaam ci ambassade benn réew ñu dem fa di jaayante ngir te buuru beneen réew nga xam ne ñoom jaayante ñoo ngi koy def waaye politiciens yi adduna yi nun nag ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer gi nga xam ne moom fi bàyyi ak xam-xamu diine bi ak ndonol diine bi ak njubam gi ñi koy jëmmal jiite ko ñoo ñi lañ war a jaayante ñooñu nag ka ko jiite dëgg-dëgg ci jamono ji mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ginnaawam ñun ñi nga xam ne ñoo ko xam te yàlla baaxee na ñu xam ko nuy wut ay buntu yu nu jàppale moom kon jaayante moom mënta ñàkk yonent bi daan wax ne man maata xadis bi imam Muslim moo ko nettali xadis bi amul sikk am na benn xadis boo xam ne imam Ahmad moo ko nettali boo xam ne day wax ne man maata wa laysa lahu imamun maata miitatan jahiliya imam Ahmad moo ko nettali ak Tabarani ak ñeneen mooy koo xam ne maanaam amul kilifa
nee na kooku moom déeg jaahil dafa moo tax jëmmi jaayante fi ne boo mësa dugg ci lislaam maanaam faw nga def kook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi àgg na ci wax ne man xalaa yadan min taa laqiya llaha yawma alqiyamati laa xujjata lahu wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahila mooy riwaayu imam muslim ba tey beneen riwaayu mooy koo xam ne daa jaayante génn ci sax nee na kooku bu ñëwee yowmal xiyam du amu lay yowmal xiyam koo xam daa jaayante ba mu yàgg mu génn ci jaayante gi te benn sabab wérul ko xam nga am na sabab nag yu ko war a waral maanaam yoo xam ne yonent bi wax na ne bu ngeen ci àggee loolu mën nga génn ci jaayante gi waaye bu fekkee dara wërulu ko maanaam nee na yowmal xiyam du amu lay fi ne am na feneen fu wax ne man xaraja min at-taa'ati wa faaraqa al-jamaa fa maata miitatan jaahiliya xadis imam muslim ba tey mooy bu fekkee ne dangaa génn ci mbooloo mi dégg nga génn ci topp ci lu benn sabab bu wér faw nee na ci déeg jaahil ca ngay faatu kon jaayante boobu dafa bokk ci lislaam sëriñ bi ñëw yeesalaat ko ndax xam ngeen ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu xëy na duñ jaar ci li fi xew ku ne xam na ko sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam xeet bi nga xam ne ci lislaam wàcc suñuy mbokk lañ ñu baax lañ waaye dafa am lu ñu bindoo am lu leen yàlla bindee moo tax ginnaaw bi ay xëccu yu bari am jafe-jafe yu bari am ba tax na njiit mujj leen jafe xam nga Seydina Aboubacar mi ko doon ñaari at la def ci xilaafa gi ñenn ñi jàpp ne dañ ko posone Seydina Omar moom ci jàkka ji lañ ko jame paaka xam mu faatu Seydina Ousmane moom këram lañ ko gaw juróom-ñeenti fan fa fekk ko fa mu toog caw koy jël si xam nga ba mu sedd guy Seydina Ali yu ma ko wutuwaat gis nga moom ci jàkk ji lañ ko jamee jeesi xam nga wala xam ne jafe Seydina Xasan mi nga xam ne moo ko wutu moom it dañ ko posone xam nga ba gis nga li xew ginnaaw bi njabootu yontu bépp ci benn bis lu mat juróom-ñaar fukki nit ci ñi fi yontu bi bàyyi ci ak njaboot ak ay sëtam ñu dajal leen ci benn bis faat leen mooy Karbala xam nga loolu sëñ bi te ay jullit ñoo ko xam nga moo xam jafe-jafe judd na moo tax diine yàlla la maanaam joo xam ne dafa wàcc ci yonente bi doon ko jox adduna sépp waaye du mbiri ay xeet aw xeet lënu ko aw xeet tax ko jóg inna akramakum indallahi atqaakum moo tax kon jëmmi jaayante loolu tax mu am jafe-jafe sëñ bi nag daa ñëw yeesalaat jaayante ko waaw jërut am na ñu ko fi yeesalaat ginnaaw bi Cheikh Abdou Qadir Jeylaani yeesal na ko ak ñeneen waaye ci gàttal rek sëñ bi daa ñëw yeesalaat ko léegi nag ki nga jaayanteel muy sëñ bi nga xam dañoo jaayanteeg moom kooku dafa am xàq jum am ci moom jun am ci moom loolu sëñ bi leeral nanu ko yonente bi sax moo nu ko njëkk a leeral mën nañ ne alquran sax moo ko njëkk a leeral ndax moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum mooy kilifa yi nga xam ne ñoo dox suñu digg ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi leeral na ko ci anam gu gën a leer mooy wa haythuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi maanaam kii jaar ci yoonu yàlla te bëgg a àgg ci yàlla lii tax nga àgg ci yàlla la ca jiitu mooy topp ndigal ak moytu tere li fi yaa ngi juyoo ndigali sëb sëriñ mënoo àgg ci yàlla mukk wa haythuma amaraka al murabbi famtathilil amra tasil li rabbi wa haythuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taghful maanaam lu mu la tere itam bul ca jëm maanaam def ndigal bàyyi tere waaye lépp nag tegu ci ngay sàkku ngërëmul yàlla ndax murid jenn yitte la war a am ci kaw suuf mooy idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani dégg nga wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain maanaam saa yi lim lay digal moom sëriñ bi boo juyoog loolu di def leneen yow doonatoo murid waaye marid nga marid mooy seytaane rajim ku fétal wala iyaazu billahi taala ñaareel bi itam sëriñ bi itam am na teggi nañu war a ànd ak moom yëpp sëriñ bi jàngale na ko te mooy fonk ko jox ko cër wekk ko loo ko mën a defal ci loo xam ne day da ngay sàkku ngërëmul yàlla fi moom nga def ko te loolu lépp saxaaba yi dañ ko daa def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga moytoo maanaam fo ak reetaan ak kaf ak yooyu ci kanamam ak barib geestoog bari wax ak bañ a sàmm worma ci wetam yooyu yëpp xam nga ma nga ca nax jox day xaaj dégg nga
ba na màggee. waaye nag saa yoo xamee ne dem ngeen ba sëriñ bi nar laa digal loo xam ne ak mooy yàlla la loolu moom sëriñ bi daa wax ne bu ko ci topp mukk ndax ak mooy yàlla kenn du ci topp mbindeef loolu rasulullahi moo ko njëkkoon a wax sallallahu alayhi wa sallam laa taa'ata lil maxluqi fi maasiyati alxaaliqi ala al mar'i al muslim as-sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi maasiya fa in umira bi maasiyatin fala sam'a wala taa'a xadis bi Buxaari nat li ak Muslim mooy saa yoo jaayantee da nga war di dégg di topp di def ndigal di bàyyi tere moo xam neex na la ak naqari na la moo xam neex na sa bakkan wala neexul sa bakkan ndigal li ndax murid yu bari nag ñoo mën a yem dañuy bari pexe li fi ndigal yi mi ngi dëppoog sa bakkan nga wane ci positif boo xamee ne nag dem na ba nar a juyoo ak sa bakkan nag wala neexutu la wala dëppoowut ak say xalaat nga tàmbali indi yeneen i mbir yoo xam ni loolu pexe la maa tax dañuy wax ne murid dëgg-dëgg bu bëggee jëriñu day ànd ak sëriñ bi contre bakkanam waaye doo ànd ak sa bakkan contre sëriñ bi loolu pexe yooyu ku koy def maanaam da nga dul àgg ila yawmi din da ngay nax sa bopp xam nga moo tax yonent bi wax ne maanaam da nga war di def ndigal di bàyyi tere li fii maanaam ndigal li nag du ak mooy yàlla bu dee loo xam ni day du naqar yàlla la ak mooy yàlla la loolu donc fala sama wala taaxat bul dégg bul topp loolu sëñ moom la wax ne wa bil maasi la tuti maxluqa fa innahu wufiqta lan yaliqa fa man ala siwa al ilahi dallaka fa firra minhu xam sëñ bi leeral na ne maanaam sëriñ boo àndee moom da ngay mel ne néew fi mu wetam waaye neen loolu mooy ci jamono tërbiya wu boo koy def moom bul jéem a ami xalaat bul jéem a ami gis maanaam bul jéem a xam dara fi wetu sëriñ bi nee na loola mooy jamono tërbiya bu ko defee nag jëmmi jaayante dafa am ay secret yi xëy na yu bare bari la duñ ci bàyyi xel waaye jaayante sëñ bi lu am solo la gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom ku ma sa ñëw di jaayante faaw da nga koy jox loxo mu jox la loxo ngeen sàkkante loolu ñëpp maanaam góor noonu la jaayante bu dee jigéen moom da ngay teg sa loxo ci ndox mi wala yonent bi day dugal loxoom ci ndox ginnaaw ba ñoom ñu dugal seen loxo ba day demoon am na nuñ ko la defee jigéen ñi dawuñu ko jox loxo waaye xaw nga ñëw ba fi kanamam di nga mu teg loxoom ci bërëb nga teg fa sa loxo ginnaaw wala yu demee noonu gis nañ Seydina Ousmane ca Xudaybiya bi mu demee biir Màkk te gaa yi yonent bi woo leen ne ñëw leen ñi ñëpp jaayante xam nga yonent bi daana njëkkee ne yéen ñëpp kaa leen jaayante waat Xudaybiya xam nga loolu la leen wax fekk boobu Seydina Ousmane moom nekku fi waaye dafa jël loxoom bu tedd ba ne bii maa ko jaayanteel Ousmane tegal Ousmane ab loxoom moo la xam ne kon jëmmi loolu lu am solo la. Salamatu ibnul Akwa sëñ Basiir wax na ko ci Minal Baaxadim nee na daa jaayante ba noppi yonent bi ne ko kaay jaayante waat mu def ñaari jaayante ci benn jataay te Salama ab saxaabi du doon naafeq mukk te yonent bi du lu mu wax rek am na lu tax mu def ko maa yantiqu anil hawa la ci gën a doy waar mooy jaayante dëgg ci alxuraan da ngay gis ne kenn nga koy defar yàlla amul keneen ku ñu jaayanteel maanaam da nga koy firndeel fi kanam sëriñ bi rasulullahi ci jamono moo doon jëmmal suñu borom inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah dana wax lu bare bare ne innama bokkut ak ka innama adaatu xasab la mooy yàlla ci boppam dañuy jaayanteel loolu la aay bi teg aay boobu bu nekkuloon ci alxuraan fi ne ku ko wax ñu ne da yow yéefal nga bari na aay yoo xam ne nekk gi mu nekk ci alxuraan rek moon ci musal aay bu nekkuloon ci alxuraan ku ko wax ñu ne da yow yéefal nga inna alladina yubaayi'unaka yonente bi lay wax innama yubaayi'una allah yàlla ci moom lañ jaayante yadullahi fawqa aydihim loolu moo ci gën a doy waar yonente xam moo teg loxoom ci ron loxoy gaa yi mu ne ko nag yadullahi maanaam fawqa aydihim loxoom yàlla moo ne ci kaw loxoom gaa yi xam nga yadullahi xam nga loolu booy duróog la wax ne wa ma ramayta iz ramayta walakin allahu rama xam nga loolu maanaam moo tax yii su yaa ngi koy wax yëpp cosaanal ma nga ci alquraanul karim loolu nag daa am maanaa am nuñ koy déggee lu ci gën a yonente bi mooy yàlla xaasa lillahi taala suñu borom kenn du moom képp mooy yàlla waaye nag maanaam yonente bi moo ko jëmmal maanaam moo ko fi nekkal moom la gaa ñi jaayanteel moom lay gaa yi jaar ci moom ngir dem ci suñu borom taala taala suñu borom lu ne da ko wutal aw yoon lu ci gën kenn ku ne yoon wu la neex rek nga ne naa ci jaar dem déedéet loolu lépp da ko wutal yoon diine ji mënoon na koo sànni rek alxuraan ji mu sànni ko ci asamaan si mu ñëw xam nga maanaam kenn ku ne jàpp ci waaye da ko wutal yoon
yonent bi sax mu jaarale diggam ak moom mu jaarale ko ñu wax Jibril alayhi salaam mi ngoog kon ba tey am na beneen aaya boo xam ne ci wàllu jaayante di wax ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka maanaam jamono yi ñu jaayante yow ci lañ am ngërëmul yàlla nga xam ne ngërëmul yàlla fi ne mënu koo am dëgg te jaayante woo moom taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariba maanaam fatxu itam du ñëw te lu dul ginnaaw jaayante wa maganima kathiratan yaxudunaha wa kaana allahu azizan hakima waadakum allahu maganima kathiratan taxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya nnaasi ankum wa li takuna ayatan lil muminin wa yahdiyakum siratan mustaqima foofu mbir yu bëree bëri mi ngi fi yoo xam ne xëy na duñ ci mën a taxaw keroog am ca Xudaybiya bañ jaayante ba noppi yonent leen wax ne yéen antum al yawma xayru ahlil ardi yéen a gën ci kaw suuf tey ginnaaw bi ngeen jaayante moo tax kon jaayante dafa am solo suñu yoon wi nag murid yi fonk nañ ko ñëpp am jaayante waaye nag ci biir yoon wi da nga fekk gaa yoo xam ne ñoom jaayante fonkuñu ko loolu am na moom gaa yoo xam ne da ngay discuter ak ñoom ne la ñoom yàlla jël nañ lépp lu jeex na mbir ñu amatul duñ jaayante ci Sëñ Tuubaa leen jaayante xam nga loolu si waay waaw kenn xamul lu mu doon Sëñ Tuubaa boo ko mënta gis waxtu wu ne di ko teg bët nii ci dul ay nelaw maanaam koy wutib sëriñ ci gaa yi Sëñ Tuubaa daana wax ne fa kullu man lam yata'addab zamana ndax loolu mooy indi dérapage yi nga gis yëpp fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqal mihana ko wutib sëriñ li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu xaytu qasada mais ko sëriñ faw seetaane moo lay waxat léegi nag kon loolu mooy kii léegi nag kon yooyu kon mooy li jiitu mooy jéem a aju ci sëriñ benn nga jaayante ak moom wala nga jël wëddam wi wala ngay bëgg ko bëgg ku wér-wér ci sa xol bu dëggu te yàlla rek a tax ak di ko xidmaal xidma bu sax te yàlla tax yooyu nag boo boolee yëpp nag moom nag yaa gën a mat nag ku mën a boole yëpp nag mooy ko gën a mat foofu nag ci ngay doone nag taalibe Sëñ Tuubaa nag taalibe Sëñ Tuubaa nag sëñ bi dara ëpp ko solo ci kaw suuf fi ne nii bala noo ak si moom faaw nu leeral ne mbir yi itam ay wuute da ci am suñu borom moo tolluwul léegi dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim dégg nga yaxtasu bi rahmatihi man yasha gis nañ lislaam jii nii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit ñi suñu borom da leen a wuutale ak ñi leen jiitu ñëpp ay jaamam leen waaye jullit ñi moom am na lu mu leen fonk ak cër yu mu leen jox yoo xam ne wutal na leen ak ñi ci des yonent bi dara wax ne yéenay sama cër wa ana xaddukum min annabiyina gis nañ jullit ñi tey bu kenn defee yonent bi wax na ne boo xalaatee lu baax suñu borom dala koy bindal tuyaaba benn tuyaaba la lay bindal soo ko jëfee nag mu bindal la ci fukk ci benn bi te nu mu gën a selle mën na la ko yokkal ba juróom benn téeméer jëm kaw ci benn tuyaaba te loolu xeet ya ko jiitoon amuñu woon lool tey boo xalaatee aw ñaawteef duñ la ko bindal aw ñaawteef waaye boo ko jëfee ñu bindal la benn boo ko jëfut nag ñu bindal la benn tuyaaba ngir ñàkk ñu ko ñàkk a jëf xam nga loolu dañ ko te loolu ñeneen xëy yeneen diine yi amuñu loolu xam nga suñu borom dawul jëflante ak ñoom loolu tey yonte misaal na ko ci xadis bi Seydina Abdullah ibn Umar net li xadisu Buxaari bi wax ne tey nee na tawraat ahlu tawraat mooy juif yi dañoo xëyoon doon liggéey ci bis bi ba tisbaar suñu borom di leen fay xiiraatan xiiraat kenn ku ne daal ñu jox la maanaam aw dog maanaam benn lañ lay fay ci misaal benn lañ lay fay loo jëf rek ñu fay la ca benn nee na nasaraan yi ñoom liggéey ba takkusaan ñuy suñu borom di leen fay benn par benn ku liggéey benn ñu jox la benn waaye neen julli yi ñëw tàmbalee takkusaan boobu liggéey ba jant bi sox ñu leen di fay benn bu ne xiiraatay ni fa utiitum xiiraatay ni benn bu ne ñu fay leen ca ñaar wala lu kopp kon loolu kooku suñu borom yemaloo leen yonent bi daa wax ne xeetam bi xeet wu yàlla yërëm la ummati hadihi ummatun marxuma laysa alayha adabun fi l axirati adabuha fi dunia al fitanu wa zalazilu wal qatlu maanaam xeet wu yàlla yërëm la woo xam ni ëllëg suñu borom du leen mbugal gi dëgg-dëgg ay yu ñu leen di teg lay doon ay nattu ak yëf ak i coona ak i fitna ak i mbiri àdduna ak ci bàmmeel ak yooyu waaye ñëpp a mucc
dégg nga am na beneen xadis bu Ibnu Maaja net li wax ne inna hadihi al ummata marhumatun ju'ila adabuha bi aydiha fi dunya fa in kaana yawma alqiyamati dufi'a ila kulli rajulin min almuslimina rajulun min almushrikina fa yuqaalu hada fidaa'uka min annaar nee na bu ñu demee yawmal qiyaama jullit bu ne dañu wutub yéefar la nga yoroon ci lu bon lépp ñu sëf ko bu ko defee maanaam jullit yi mucc maanaam yéefar yi xam nga ko xam ñoo suñu borom beral na leen loxo xam nga moo la xam ne mbir mi kon loolu da ci am mbir mi loolu faw ñu xam ko yonent bi daana wax ne am na juróom yoo xam ne xeet wi rek la ko suñu borom jox te mooy boo wooree ba ngoon ba sa gémmiñ soppi ko xeet googu moo gënal suñu borom xeetu misk ak parfum bi gën a neex ci kaw suuf neen loolu ñun rek la ko suñu borom jox malayka itam boo wooree ñu lay jéggulul ba keroog ngay dog neen loolu itam xeet bi rek la ko suñu borom defal bis bu setit ñuy waajal aljana di ko gën a taaral di ko gën a jekkal ngir suñu borom di leen xamal ne kat dafa am sama gaay yoo xam ne maanaam ay woorkat lañ te ñoom laa waajalal bërëb yi dégg nga ak tënk gi ñuy tënk seetaane ci weeru koor masalan nga xam ne du mën a yàqal jullit ñi loolu lépp xam nga defuluñ ko woon xeet yi ca jiitu ak yeneen diine yi xam nga suñu borom da ko beral jullit ñi li ma bëgg a leeral foofu mooy kon mbir mi maanaam mber nga li ñuy wax mber ma am na ci maanaam loolu mat naa xam ne yoon jullit ñi yoon wax ne yowmal xiyaam seen xar kanam yi day wuute xar kanam yi ci des ne ko dañuy ñëw xurrun muhajjaloon dañ ko laaj yow nooy xamee sa xeet wi mu ne ñoom ku ma ci gis dinaa la xam ndax inna ummati yud'awna yawmal qiyaamati xurran muhajjaliina min aathaaril wudu seen njàpp mi day tax seen xar kanam yi dañ ko def comme aw fas noonu ñu fii di weexe noonu la xar kanam yi jullit yi mel dégg nga maanaam moo tax nee na ku ci ñëw rek dinaa la xam sallallahu alayhi wa sallam benn bis xadis bi nga xam ne bu ñu xam la imam muslim nag li ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa tëdd guddi goo xam ne guddi gépp da ko fanaane di julli waaye di jooy yu metti di tari aayab rabbi innahunna wala boog suñu dafa fàttaliku aaya bi suñu borom wax ne rabbi innahunna adlalna kathiran min annaasi fa man tabi'ani fa innahu minni Seydina Moussa moo waxoon loolu Seydina Moussa dafa wax suñu borom ne ko gaa ñi ñu bari nag maanaam jaaruñu fi ma jaar ku ma ci jaar ko ànd ak man daal kooka daal moom laa garanti waaye ku ànd ak man sa mbir moom xaw ma ci daal loolu xam nga loolu jafe te yow mu koy am day jafe xam nga ñëpp tiit sa kilifa bu ñëwee ne maanaam garanti wu ma la xam nga loolu in tu'adhibhum Sayyidina Isa itam wax ne in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim maanaam boo leen duma ñoom say jaam lañ daal ñoom daal yow noonu yaa leen sàkk bu fekkee nag jéggal nga leen itam yow ab jéggalekat nga xam nga wax jooju itam baax na am na solo yonent bi nag bi mu waxee aay yi dafa yëkkati loxo yee sallallahu alayhi wa sallam daal di jooy yu metti ni allahumma ummati maanaam sama xeet bi nee na bañ dee ba fajar maanaam suñu borom yabal Sayyidina Jibril ne ko laaj ko lan lay jooy mu ne ko sama xeet bi daal laay bañ daal lu ma ci naqari ndax bëgguma daal kenn di ci loru mbaa kenn di ci am benn jafe-jafe ëllëg nee na sunu borom tabaaraka wa taala wax Sayyidina Jibril ne ko xamal ko ni inna sa nurdika fi ummatika wala nasuuka sa xeet bi duñ la ci maanaam defal lenn lu lay naqari dañ la ci defal ba nga gërëm wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda aaya boobu moo tax bi mu wàccee saxaaba yëpp dañoo bëgg te moom inna sami'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana dhaka al-'ataa'u maanaam bañ déggee loolu moom lan am maanaam aaya boobu mooy bi gën a neex ci noonu wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda mooy danaa lay jox di la jox ba nga ne baax na te yonte moom bala mu ne baax na ñëpp dañoo mucc kon loolu it mooy jullit ñi daf ñoo am ab cër ci biir diine yi am jagle ci biir maanaam diine ji murid yi itam ci biir tarixa yi noonu lañ demee murid mooy koo xam ne yàlla képp mooy yitteem idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaytu qasada wasful muridi tarkuhu l irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu murid mooy koo xam ne yàlla képp mooy yitteem ci lépp moom lay dàkk ci lépp moom lay wër ci lépp moom lay sàkku ngërëmam ci lépp sëñ Basiiru nett na ne
mas naa yeble ca daara ja nee na wax booba Daaru Salaam lañ ne mu yebal fu ku ñu wax Abdoulahi Jaw sëñ Abdoulahi Jaw ne ko boo demee neel waa daara ji koo ci xam ne adduna mooy yitteem moo ko tax a jóg na dem bàyyi ma fi daara ji koo ci xam ne alaaxira yitteem na dem bàyyi ma fi daara ji koo ci xam ne adduna ak alaaxira yitteem it na dem bàyyi ma fi daara ji koo ci xam ne yàlla képp mooy yitteem nag mu toog maanaam am na ñoo xam ne sëñ bi maanaam alaaxira mooy seen yitte ndax dañ fa dégg maanaam kër gu ñu wax aljana ay xéewal ne fa sëñ bi maanaam doo fa nekk doo am jafe doo faatu sa dara du metti te da ngay xéwlu lu mu la neexal ñu tàmbali jaamu yàlla ngir loolu xam nga loolu ñooñu sax jàmbar lañu wax dëgg yàlla ci wet waaye nag murit day wees foofu murit du jaamu yàlla ngir bëgg àjjana mbaa ngir ragal sawara ni ko maam yi sëriñ bu baax bi daa waxee maam Cheikh Fall bu baax moom maanaam murit day jaamu yàlla ngir ne yàlla yàlla moo tax murit ak murit sëñ bi mooy li gën a kawe ci kaw suuf maanaam ci dundu lislaam li ci gën a kawe mooy doon murit ndax mooy koo xam ne jëmm joo xam ne yàlla képp mooy yittim ci lépp lu muy jëfit lu muy yëngu itam yàllaay tax moom la cee dàkk itam moom la cee sakku ngërëmam itam loolu foofu la murit tàmbale nga xam ne dana jaamu yàlla waaye da koy jaamu ngir ne yàlla ko digle da koy defit ngir ne yàlla ab sang la boo xam ne daa yeeyoo jaam ñu di ko jaamu ngir yeeyoo gi mu ko yeeyoo ëllëg lum nu ca faye nag wala lépp lum nu ca terale ginnaaw ba ñu xam ne loolu ak mbaaxam ci la ko defee waaye duñ ko séntu fu nu dugal it nu dugg fa ëllëg xam nga jaam noonu lay demee ay jaam doo xam nga jaam moom daa jeexale ko obodiye dafa jeexale ko ñu am sama baay bu baax sëñ Abdou Samad sëñ bu daw banna day wax ne moom sëñ Tuubaa ak mbaaxam jékki na dafay àgg na ci yow man xëy mën nañ faa dem mu wax suñu borom ne ko boo dem lu waay def ci ab safaan nañ ma ko sëf ñëpp tàbbi àjjana man ma tàbbi safara loolu moom am suñ Tuubaa weesu la moom waaye di wax ne buñ fa àggee maanaam suñ Tuubaa sawara soos yi mu ne bu loolu amoon sawara soos yi mu ne moo may dàqal àjjana ndax àjjana bu ma suñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq xam nga kooku maanaam dafa bëgg suñ Tuubaa ngir ne mooy suñ Tuubaa maanaam kooku benn interview ne lëlut ak bëggam xam nga bëgg koo xam ne dafa am lu ko saw wala intérêt wala lu tax loola day xadim bëgg dëgg-dëgg mooy loo xam da nga bëgg rek ngir yàlla jëkk ci ànd ak moom fu ne itam loolu nag maanaam ab murit nag foofu la ne bu ko defee nag am na nag aw yoon am na sëñ bi nu mu daa tërbiya ku masaa ñi ci yoon dana la jàngaloo xam-xam dana la liggéeyloo dana la feralloo sa bakkan ci bëgg adduna ak daraja ak alal ak yéen demee dana la tuddloo yàlla tudd gu bari dana def ci yow it nga xam ne maanaam nit ki bul jàpp ne gën nga kenn la ngay gën a nit mooy gën ko ragal yàlla ak sóobu leen itam ci ay teggin ndax teggin mooy ruuxu ak murit teggin mooy ruuxu ak murit bu doon jëmm ji nga gis nii karkas bi mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna waaye ruux ki nag mooy ay teggin secret ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi ak bëgg yonent bi bëgg sunu borom tabaaraka wa taala loolu moo doon mën a jëm kon nag sëriñ bi tam digle na sëriñ bi wax na digle na def na nu gis sëriñ bi wax na bind na loolu sëriñ bi jaxate wax def na nu gis te digle na yii moo ko war kat wàcc na mosula fay mosula mooy mosula fam waxa ma gën waxi ku ne jëfa ma gën jëfi ku ne waaye ma gën waayi ku ne waaye ji dëgg nag du fo foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko nekk foppama bul gëm ni kooka waaye ma waaye ji dëgg dootu fo foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ko mooy xumaaga ma foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xumaa xaalis bu yàggee am xumaa lépp lu yàgg am xumaa nga fi ruuse ka fo Bamba wurus bu sell la waaye am dërëm bu sotti la teg ko amee rax yarul la ab raxa bon dee taxafoo xanaa suñ tubaab xaw ñu xam ne murit bi war naa xam loolu ne sëñ bi daa digle doog a dige fi ne yii mu dige nii faaw da ngay def ndigal yi fi ne xam nga daa am kullu muridin daa bëri kullu muridin bi yeluusu yasaadu wax na ko waaye wax na kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan maanaam digal li mooy bis seddeel jàng alxuraan kullu muridin boobu xam nga mat nay fàttaliku doog mooy tax nga mën a àgg ci kullu muridin bi yeluusu yasaadu ndigal yooyu bëggoon nañ ci tax waaye xam naa moom it day gën a guddal kon dama koy gàttal wax ne rek sëñ bi digle na kon digle yoo xam ni moom xëy na waxtaan nañ ko ba tey yéen it kii ñaanal na itam murid yi ba tey ñaan yoo xam ni yàlla nangu na ko ci lu wér ndax moom lépp lu mu ñaan rek suñu borom nangu na ko
ñaanal leen yàlla gindi leen ñaanal leen yàlla sàmm leen ñaanal leen yàlla jariñ leen ñaanal na leen yàlla musal leen tey ak ëllëg ci lépp luy lor tey ak ëllëg yooyu yëpp am jël ma jaar ci bayt yi ñaanal na leen ba tey itam njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala ñaanal leen sax leeru xol yàlla leeral xoli murit yëpp yaa nuuru hablin nuura wal tunir biya quluba qawmin qad taallaqu biya léeg-léeg mu am wasiya boo xam ne day wax ne wasiyatan al hadihi al wasiya munawwiratan li qulubi man taallaqu bi naadimiha ñaanal na leen itam suñu borom yëkkati leen ñoom ñëpp ñaanal na leen ba tey itam suñu borom tin ko ci murid yi maanaam def ko mu rambu murid yëpp dégg nga wa sarfiani fi kulli man taallaqa bi ñaanal na leen texe adduna ak alaxira ñaanal na leen aljana asaluka aljannata bil muxtaari li man yaluusu biya dastitaari ñaanal leen suñu borom fay leen pay goo xam ni gu kawelee doon yooyu yëpp ñaanal na leen léegi nag mu am yoo xam ni yu ma tax ràññat la mooy nit ki aju ci ab tarixa bu mën a doon rek moo xam murid gi la wala beneen dafa am yoo xam ne moom ab jagle la boo xam ne ñëpp ñi nekk ci tarixa yàlla def na leen moo xam neex na la wala neex ndax xam nga ñi contre tarixa yi ñoom ñooy ñi xamul maanaam li xew li si mu taxaw bu baax waaye ñu xam li xew moo jëm xam nga yow boo xamul li xew moom dañ lay ñaanal yàlla rek ba keroog ngay xam li xew waaye tarixa yi dafa am ay jagle yu ci am dégg nga waaw jagle yooyu mën nañ ci wax yenn ci misaal yow man xiyaam bari na ñoo xam ne kenn par kenn leen suñu borom di lijjanti dégg nga mooy buñ leen di xisaab di leen lijjanti kenn par kenn leen lijjanti xam nga moom ni mu ko waxee yonte bi wax na ne ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan wala xijaabun yaxjubu nga xam ne tey dañ la laaj laa tazulu qadama abdin yowma alqiyama xata yusala an umrihi fi ma afna wa an ilmihi fi ma faala wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an jismihi fi ma ablah laaj la ñeenti laaj yoo xam ne boo ko tontu bu leer sa mbir dana jafe moom yaa ngi ci yàlla musal waaye am na ñoo xam ne suñu borom wax na ne dañ leen di woo ci seen kilifa yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim yawma naxsuru muttaqina ila arrahmani wafdan mooy mbooloo dégg nga alaxillaahu yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin dafa am ñoo xam ne su ma leen seetee ci yenn mbir yi dégg nga fi ne sawara sax yonente bi wax na ne imruul qaysi saaxibu liwaa shu'araa ila naar mbooloo lay doon moo xam ne kay yor drapeau ba mooy imruul qaysi maanaam mbooloom waykat yi ka leen di jiite mooy imruul qaysi mbooloom footballkat yi xam nga ñoom am nañ njiit mbooloom lamb yi xam nga am nañ njiit mbooloom dégg nga maanaam ñi def yeneen ak yeneen maanaam footballkat yi na moom xëy na moo am footballkat yu jàmbaare waaye yu baax yu nekk ay murid waaye dama ci jox bu set mbooloom ñi doy waar ñi daal kenn ku ne am nga mbooloo mu ne am na njiit xam nga moo xam ko xam moo ci gën a doy waar kooku mooy doon seen kilifa déet waaye bu sama yàlla insha allahu taala léegi nag kon tariqa yi mbooloo lañ moo xam ne dañoo ànd ci yàlla xam nga yonent bi waxoon na xadis boo xam ne seetluwuñ ko mooy ñoo xam ne yowmal xiyaam ambiyaaw yi dañ leen di ñee te duñu ay ambiyaaw shuhadaaw yi dañ leen di ñee te duñu ay shuhadaaw la ko waral mooy dañoo ànd ci yàlla taxaabu bi ruuxillahi taala ñooñu suñu borom da wax ne faw dama leen di bëgg wajabat mahabbati lil mutaxaabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabadirina fiya maanaam ànd gi ñu ànd mooy tax dañuy am genn kilifa koo xam ne ñooy bokk wenn melo xam nga boo gisee yow la xam ay ñi bokk wenn melo dañ leen di boole mbir dañ leen di seet teqale xam nga ci maanaam li dëppoo melo yi ak kenn ko ne dañ bokkal léegi nag yow bu fekkee sëñ bi nga àndal taq ci moom sa ruux jàppaloog moom ci jaayante ndax ruux gi bokk nañ secret jaayante yi ma wax mooy sa ruux la ñuy aj ci ruuxu càll la gi
nga lëkkaloo ak ñoom fu ñu dem yóbbaale la yene sa ruux doo ko yëg waaye Sëñ Tuubaa sax gis naa fu mu wax ne képp koo xam ni bokk na ci càlla la loo suufe loo ca sori ngay am sikk sàkk ci ne yonente bi mi ngi lay teg bët rek xamal ne yow loolu suwu adab la maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yow dangaa jokk ci ku jokk ci Sëñ Tuubaa mu jokk ci yonente bi waxtu ne mi ngi nuy teg bët yow amoo doole waaye gaa ñi am nañ doole moom moo tax foo jëm jëmaa leen la ku la maanaam saa yu yëngoo itam ak càlla la mooy xam ngeen càlla la waaw mooy silsila chaîne bi waaw chaîne bi xam nga day am ay xalaqa yi bu ci benn yëngoo rek càlla la gépp yëngu xam nga moo tax gars yi mu mën ko fekk ni maanaam mu woyof mu bu lool waaye fu mu woy suñu borom rek suñu borom wuyu ndax gaa yi mu àndal ci càllale ga duñ ko seetaan xam nga fu mu yëngoo itam gaa yëpp yëngu moo tax foofu nag sëñ bi maanaam mooy ci nga xam ne tawfeex yi aju ak bokk ci càllale yooyu moo xam càllale yi jaayante yi la wala jaayante càllale yi wér loolu ci tawfeex la ñoo xam ni mën nañu tariqa yëpp ko am na yeneen tawfeex nag mooy loo xam ni moom it mbirum tasawuf la ku gëmut tasawuf mën na ko bañ a xam waaye mooy li wér waaw noonu yàlla def na mag siñ seetlu noonu ñëpp man juddoo ba léegi ñoo ngi jàng diine maanaam liñ yër nañ lu bëree bëri wax dëgg yàlla ci yeneen yooyu bëri waaye xam ne lii maanaam amul sikk mooy dafa am ñetti catégorie yawmal xiyaam mooy ñoo xam ni asxaabul yamin ak asxaabu asimaal ak asxaabu ak almuqarrabuuna almuqarrabuuna ngir nga tàbbi ca ñaar moo la ca mën a tàbbal loolu la nit yàlla yi wax benn mooy isnul xaas bu am càll la ba ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaareel ba mooy suñu borom teg la natt yoo xam ni ëpp na la doole nga muñ ko te yàlla rek a tax mu génne la ci asxaabul yamin yóbbu la ci muqarrabuuna moo tax kon loolu it moom noonu la demee wa asxaabul maymanati ma asxaabul maymana wa asxaabul masamati ma asxaabul masama wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuuna fii jannati naim dafa am ñoo xam ne suñu borom da leen a jagleel ay mbir xam nga inna alladina sabaqat lahum minna alxusna xam nga loolu yàlla ko wax maanaam nee na sabaqat lahum minna alxusna ba dara xewagut laa leen jàppoon tànnoon leen ulaika anha mubaaduuna laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fi ma stahat anfusuhum xaaliduuna laa yaxzunuhum alfazau lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yowmukum alladi kuntum tuuaduun xam nga tawfeex suñu borom la suñu borom moom lu ko neex def dara tënku ko xam nga atte yi yëpp nun la tënk waaye yàlla dara la tënku te amul fu mu yem itam te lu ko neex def te kattanam la mën na lépp dara la tëlewul kon am na ñoo xam ne moo leen defal tawfeex jooju ñaareel ba itam am na loo xam ne tarixa yëpp ku bokk ci tarixa rek ak foofu bokkee am nga ko tawfeex la mooy murid bi aju ci ab sëriñ bee ko yóbbaale ci vitesse su sëriñ bi day doxul ci sagoom mooy càll la boobu mën a xam nga yow sa ruux dañ ko lëkkale dañ ko takk ci ruuxi gaa yi fu ñu dem yóbbaale la ba tax na ñoom sëriñ bi fi mu ne maqaama mu jéggi yow nga teg fa sa tànk dégg nga xam nga loolu mën nañ ko déggee ci xadiis Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud bi wax ne dafa am waaju mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalxaq bihim bëgg na aw nit waaye mënta àgg fi ñoom mënta jëf la ñuy jëf mënta mel nañ mel Yonent bi ne ko almaru maa man ahab nit ki ku mu bëgg kooka waxtu ne mi ngi ànd ak moom mu yëg ko ak mu bañ ko yëg dégg nga am na benn xadis bu gën a leer boo xam ni moom da ko waa ji Seydina Abu Zarr moo ko nettali wax ne waa ji dafa wax ne ar-rajulu yuhibbu al-qawma wa la yastati'u an ya'mala ka amalihim maanaam bëgg na aw nit waaye mënta jëf la ñuy jëf mënta àgg ci farlu ga ñu am ak positif ba ak pas-pas ba ak tawfeex yi am mënu ko daal waaye nag bëgg na leen te yàlla tax yonent bi ne ko anta ya Aba Zarr ma'a man ahbabta koo bëgg rek xamal ne yaa ngi ànd ak ma ma'iya nag xam nga mooy teqaluwu leen loolu nag mbirum batin la du mbirum zahir nee na Seydina Abu Dhar ne ko fa inni uhibbu llaha wa rasulahu Seydina Muhammad ne ko fa innaka ma'a man ahbabta koo bëgg daal xamal ne yéen a ngi ànd Seydina Abu Dhar baamuwaat ko yonent bi baamuwaat li mu ko tontu ay yoon beneen mbir moo xam ne képp ku nekk ci tarixa am nga ko mooy
boo duggee ci tarixa jaayante sax aju wér ci moo xam tarixa bu mën a doon faw nga àgg saa yoo faatoo dañ lay taxañal di ci des loolu moom tawfeex la joxal ju wér la moom amuñ ci tegtal nag buñ mën a teg lu may ne mas na koo dégg ci dégg nga maana ishaar yi bi nekk ci aaya bi suñu borom wax ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu lmawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi wa kaana allahu gafuran rahima waaye mooy li wér amul sikk loolu moom ñi am tawfeex ci tarixa di ko dund bu wér danañ ci xam dara njëkk ñuy faatu ñi nga xam nag amuñu tawfeex jooju nga xam ne seen bakkan xëy na mënuñu koo jànkonte bu wér buñ dee bay faatu nañ leen taxañal da ci diggante bi donte darajaat yi nag du mën a toll mukk xam nga suñu borom wax na ci alxuraan ñoo xam ne wax ne lahum darajaatun am ñoo xam ne wax ne hum darajaatun ñaar yu bokkuñ mi ngoog kon ma ñëw nag ci yoo xam nag moom tarixa yëpp biñ bokk yi yëpp dafa am yoo xam nag Sëñ Tuubaa la ko suñu borom jagleel ci tarixam bii di yoonu murit nga xam daal la ci jëkk mooy daal dajale mboolem turuq yëpp hadi tariqati wa fiha almau talaiq alqawmi alladina jamaau loolu Sëñ Tuubaa maanaam tariqa boo xam ne yëpp dañ cee dajawaat géej goo xam ne moo dajale yeneen ndox yëpp dex yeeg teen yeeg seyaan yeeg géejaan yeeg yëpp ci moom lay sotti ñu jëlewaat ci moom la ko waral mooy sëriñ bi suñu borom la ko def muy seyxun xay ni mu koy waxee lu bari bari seyxun xay kafaniyal mama baqil mamata sarmada loolu nag gaa yi ko déggut it da ngay dégg ñu coow ko wax fekk loolu mbirum tasawuf la boo loo xam ne dafa am maqaam mu ñuy wax maqaamul baqa moom lay junj loolu xëy na waxtaan nañ ko ci ay bërëb waaye dund gu ruux xam nga suñu borom wax ci Alxuraan ñoo xam ne wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa faatu nañ ñu suul leen ñi dee woon ci Uhud ak Badar mu ne bu leen jortu mukk ne faatu nañ am na fu wax sax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat bu leen wax mukk seen lam bi ne faatu nañ faatuwul bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun farihin am na feneen mu ne walakin la tash'uruun yéen a ko yëgul waaye ñu ngi dund kon xayaa ruux yi dafa am boo xam ni dund googu wuti nag dund gi nu am ni waaye wuti nag geneen faatu ga ci des itam mi ngoog loolu lépp nag bu amee nag suñu borom moom fam maanaam tawfeex ji fa mu tàmbalee mooy Sëñ Tuubaa mii nga xam ne mooy buntu mbir mi nga xam ne suñu borom ma ko defal tawfeex yi léppi leeru yàlla ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay sotti waaye yonent bi du ñëpp lay jox waaye ku muy jox it faw mu jaar ci ruuxu Sëñ Tuubaa loolu ñu ngi koy déggee ci lu mel ne li mu wax ne wa bii turaqi xisbakal xuffaala wa bii turaqi xisbakal xuffaala ak li mu wax ne wa bii turaqi al ulama ak li mu wax ne wallahu raqa bi maa lii qaada aqtaaba ak li mu wax ne minallahi bil maahi xusistu bi imdaadi am ñu jàng bi amdaadi maanaam imdaad yàllaa ko def xam nga courant bi nga gis nii dafa am centrale boo xam ne fa lañ koy toggee am centrale bu mag boo xam ne fa la lépp courant bi jaar mu doog a jox nag yeneen centrale yu ndaw yi ñuy doog a jaar la ko ci pot lampe yi bu dee ci réew mi xam fii mu gisuma pot lampe waaye ñu jaar la ko ci pot lampe yi kenn ku ne xam nga pot lampe bi la gën a jege foofu ngay jëlee courant xam nga mooy sëriñ bi la gën a jege rek foofu ngay jëlee waaye sëriñ si yëpp jàmbaar la ñu baax la ñëpp ñu am solo de waaye ñoom ñëpp nag kenn ku ne am nga fooy tànqee maanaam ci wàllu roox dafa am lu ñuy wax bàyyi roox ubbu woo ruux yi dafa am loolu maanaam ci ilmul wilaaya lu wér la lu ñu xam la yonent bi xam nga suñu borom moo la wax ne annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum maanaam waa kër yonent bi seeni ndey lañ yonent bi am na riwaaya sax bu wax ci riwaaya sadda ci alxuraan wax ne wa huwa abun lahum maanaam yonent bi mooy sunu baay ci diine waa këram soxna yi ñooy suñu ndey te xam nga ci saayir xam nga loolu ma daa bañ ne waaye loolu mbirum baatin la xam nga loolu nag moom mooy li ñuy wax nii ci léegi nag central boobee nag nga mën cee jëlee direct sëñ bi loolu bokkut ak nga jëlee ci fiilu courant yi nga xam ne maanaam courant bi sori na central ba xam nga puissance bi di wax mi ngo loolu nag mooy calale yi xam nga ba léegi nii fi ne yoon wi mooy gi gën a gàtt ay calale ci kaw suuf fi ne maanaam yow booy lim ñi jaar sa digg ak sëñ bi du ëpp ñett man Cheikh Bou Khoudoss mu baax ma jébbal woon moom Sëñ Tuubaa la jébbal woon ndax borom dara da ko jébbaloon Sëñ Tuubaa mag ñi xam nga ne daa jébbal sëñ ba noppi indi seen njaboot jébbal leen sëñ bi loolu nag tawfeex la joo xam ne mag ñi sax xamuñu lañ def nga xam ne ba léegi nii loolu tax na càllale yi gën a gàtt kër goo duggi fi ne loolu fa am ma li ma wax ci Sëñ Muntaxaa mu baax bi
ak ñeneen ak ñeneen kër goo dugg rek maanaam bopp kër ga bu wutut waajuram la jaayante mu jaayante da nga sëñ Bamba fiir gu gàtt googu nag ci la xam nga fiir gu lu mu gën a gàtt ci la courant bi gën a sete ci li gën a leere ci li gën a foore ci li gën a am doole itam ci li gën a baax itam ndax courant bi bu fekkee dafa jógee maanaam ca Sénégal wuti si fii France xam nga courant bala mu agsi day gën di feebal xam nga day gën di néew doole bala mu agsi bi ne lu bari xaj na ci mën naa xajam mën naa kii waaye nag courant bi lu mu gën a jege lu mu gën a gàtt fiir gi moo tax càllala yi loolu moo tax foofu nag kon mooy tawfeex ji gën a rëy mooy den rek ànd aju ci sëriñ bi loolu tawfeex la joo xam ni ndax sëriñ bi suñ borom moo ko tànn bëggal ko boppam samp ko itam def ko muy ndonay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal koy jagle yu bare yoo xam ni itam la ci gën a tawfeex mooy sëriñ bi wax na ne ku ànd ak moom ci moom la suñ borom di womate bi yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa maanaam ci moom la ñuy womate nun ñu naan doo dox ci sa sago ni ma koy waxee sëriñ bi dox yóbbaale nu ne li ñoo assi yi nga xam ne day xëcc weñ yi bu weñ yi ñëw ci moom xam nga du ñu ànd ak seen sago maanaam doole assi bi loo tax Cheikh Ibrahima Diop Machar yi daana wax ne wala sa yubsiru ximsun illa bi ayuni Bamba maanaam ci ay bëtam la ñuy gisee mooy li ma wax ne ilayya qaada biridaihi lmuraad wa bi yuri man bi taallaqal muraad maanaam noonu ci ay bëtam la ñuy gisee ci ab déggam la ñuy déggee ci vitesse am la ñuy doxe amuñu daal nun dara mënuñu itam waaye aju nañ ci moom ma ngay ànd ak kattan goo xam ne ma ngay wéy dina yóbbaale moo tax waruwaay yi wuute sëñ Abbas Mbakke radiyallaahu anhu mu borom dara mooti bi may yeesala jotul maa xoos waxoon dama ne sëñ Laat moo ko waxoon ne maanaam wérdul maaxuus ni mu mel ci biir awlaad yi tuuq yi mi ngi mel ne avion ni mu mel ci waruwaay yi am na ñoo xam ne am nañu waruwaay yoo xam ne fas lay doon am ñoo xam ne mbaam la ñor am ñoo xam ne oto la ñor yëpp man danga dem insha allahu taala waaye nag avion xam ne moom mën naa dox kilomètres yu bëri yow nga àgg bu yàgg te doo àgg woon xam nga loolu la maanaam waruwaay yi loolu la demee kon loolu moo ci citu ñaareel bi itam tariqa sëriñ bi day tariqa boo xam ne dafa boole machaarib yëpp ni ma ko doon junjee léegi tariqa sant la ak bëgg xam nga ne tariqa yi wuute nañ am na tariqa yoo xam ne day jëm ci bëgg ak feeñal mbégte nga xam foo leen gis xam nga dañuy tëgg ka fecc am ñoo xam ne ci dëddu ak sëñ bi maanaam tiit ci lañuy dox loolu xam nga sufiyanke yi njëkkee njëkk foofu lañ nekkoon xam nga Imaamul Ghazali boo ko yër moom da nga jàpp ne kenn du mucc ay yow loo mujj waaye boo ñëwoon ci ñu mujj ñi sufiyanke yu mujj yi da nga jàpp ne maanaam mbir mi moom ndax ñoom ci mahabba la ñuy wax ak farax billahi taala ak yéen demee maanaam suñu tarixa bi nag daa boole yëpp masharib yëpp naanu waay yëpp da ko boole moo tax nga gis man tanawux bi ci am couleur yu wute yi nga ci gis bu ci critiqué kenn nag ñëpp ci njub lañ ne boo bëggee mu ci loolu ngay wax dama koy misaal ci suñu dëkk bi leen wax ne noonu maanaam bu kilifa yi wute da ngay gis Cheikh Abdourahmane mu baax mi waaye gis koo xam maanaam mën naa bañ a ci saa yi mën naa bañ a bokk ak mel waaye ñëpp nag sampi Sëñ Tuubaa lañ ñi ànd Sëñ Tuubaa ñi ànd Cheikh Abdourahmane ci misaal Cheikh Abdourahmane képp lañ mën a defal waaye ñi ànd ak keneen itam kooka képp lañ mën a defal mënuñoo def Cheikh Abdourahmane kenn ku ne am nga buntu xam nga Sëñ Tuubaa daa wax joo xam ne sëñ Masamba laa gis mbindam moo wax ne sëñ bi ko wax gis naa ci mbind sëñ Masamba mu wax ne sëñ Masamba xam nga maanaam day am na lu mu bind sëñ bi donte moo la kuñ ko waaye wax ne sëñ bi da wax ne bi muy wër xadrab suñu borom bi leen suñu borom da ko neex rek mu di ko wër ci misaal nag bu doon ci misaal rek bu doon bërëb nee na mooy wër bërëb bi bu mujj nag nee na borom bërëb bi xëcc ma fa biti jaarale ma ci buntu boo xam ne nee na kenn mosu faa jaar fekk nee na gaañee fa dugg ñëpp am bi yow yeeg awliya kenn ku ne am nga sa buntu bopp ndax bunt yi jëm ci yàlla daa bari nee na man nag ñu jaarale ma ci buntu boo xam ne kenn mosu caa jaar boo ma fa jaaree itam ñu sàkk ko ñu jëkkee kat gis ma ci wetu borom xadra bi foo xam ne ñëpp dañ ne waaw kii lu def ba ñëw fii am fii bi waaye neen suñu borom terale ma bunt yëpp ma mën caa jaarale bunt yëpp ma mën caa jaarale loolu moo tax bunti Sëñ Tuubaa yu bari moo tax bul xeeb benn bunt bul woyofal benn bunt bul jàpp ne kenn itam nekkul ci dara yow jéem a nekk ci dara yow rek mu di dëgg sikkam lay gis waaye du gis sikki keneen li fi àgg koo fa bay ba nga xoolaat sa bopp moo tax loolu lu ci mat a bàyyi xel la
ñaareel ba itam ci tawféex yi nga xam ne mi ngi ci ànd ak sëriñ bi mooy sëriñ bi wax na ci mbind mu leer ne ñaara ànd ak moom koo xam ne daa ànd ak moom te yàlla rek tax ak koo xam ne mbirum adduna ak yeneen i mbiru ko tax a jóg nee na koo xam ne yàlla rek tax mu ànd ak moom kooku faw dina ko jël ba teg ko ci loxol yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu amul sikk koo xam nag leneen a tax mu ànd ak moom nag kooku da koy bàyyi suñu borom benn suñu borom dàqal ko mu génnaat wala mu jox ko li muy sàkku bu dee adduna képp loo xam ne njariñ la waaye nag lor daal nekkul fi man maanaam bu dee loo xam ne da koy lor du ca jot bokk na ci tawfeex yi itam mooy sëñ bi wax na ne képp ko ànd ak moom faw ñi nga jamonoonteel ñëpp ku ci defut ne yow ku ci melut ne yow dana dañee te loolu lu ñu gis la sëñ Basiir wax na ne mbooleem ñi mas a ànd ak moom ku ci mas a dellu fa nga dëkk ne tuut ñëpp danañ gis ràññeeku goo ràññeeku maanaam loolu nag fi nga ko xamee mooy say maas seen maas da nga gis ne maanaam tawfeex joo am ci seen biir joo xam ne maanaam ñëpp lañ la ko nangul te yàlla rek a tax te loolu képp ko ak ajoom ci sëriñ bi wër dana ko seetlu ci bopp bu ko seetloo gis ko bokk na ci itam mëdët boo xam ni bokkut ak yi nga jëf yëpp sababu ko mooy suñu borom a ko tawfeexal képp ko aju ci moom nee na bis bu set saa yu jant fenkee dana am tëbb goo xam ni dana bàyyi ko ci maanaam leeru waxi suñu borom ji mu wax ne wa allamaka ma lam takun taalam ñëw tàbbi ci sa ruux ak sa xol xam nga loolu tawfeex la bokk na ci itam tawfeex ji mooy faw suñu borom dana la sàmm fi ne yu bari yoo xam ni yu naroon a mën a agsi ci yow suñu borom dana la ci sàmm loolu yaxmi iyaalil Mustafa fi abadi an shaqa kama azala kabadi ci xeeti texee de yeeg ak yi ni demee ñaareel bi itam am na loo xam ne sëñ bi digg na ko mboolem ñi ànd ak moom te muy garanti boo xam ne rasulullahi moo ko garanti mooy képp ko ay ànd ak moom li ngay bëgg ci yàlla ak la nga ca xam lépp lu kawe loola ngay dajal faaza muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi xam nga maqaama yi gaa yi wax yëpp dégg nañ ko ba noppi kon loolu bokkut ak li kawe suñu njort li kawe li nga xam ne dégg wuñ ko moom loola moom leneen la loo xam ne kenn mënu ko xam te suñ juwaane loolee ngay dajal moo tax loola maanaam dara gënu ko ne yaxda muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi bi loolu mu wax ne bokk na ci ëpp solo ci nga xam ne sëñ bi maanaam dig na ko murid yi ma dannahu billahi ñaareel ba itam suñu borom dana faw mu teral la teral nag teraangay zahir da am teraangay baatin am fi ne meloy jikko yu rafet yi ak sell gi ak woyof gi ak ñàkk gi sa bopp yooyu ay teraanga la yoo xam ne ñëpp la ko suñu borom di teral ñi mu bëgg képp la koy teral te teraanga yooyu nee na sëñ bi wax na ne képp koo xam ne aju na ci moom faw suñu borom di ko teral akrama rabbi kulla man taallaqa bi kama kulli bi amnin atlaqa nafaahum dunya wa uxra naafiu dégg nga ñaareel bi itam dalay jox nag dalu xel ak teey bakkan ak jàmmi biir xam nga mbég nii murid yi àndal sëñ bi ak jamono jaxasoo yi nga xam ne gis tubaab yi nga xam ne lépp àdduna am nañ ko waaye teewul seen xel dalul maanaam amuñu lañ bëgg ñu ngi ci stress boo xam ne waxtu na sëñ bi ñu ngi jéem a seet nuñ ko lijjanti te waxtu dañuy gën a lab ci ay jàqare ak ay mettiti xol ak ñàkk jàmm biir loolu nag suñu doon defee noonu maanaam yow doo yor dara waaye nag da nga am mbég moo xam jàmm joo xam ne ñoom dañ la ci ñëwee loolu nag ci suñu borom jagleel sëñ bi ci mboolem ko aju ci moom ci la bopp taabat nufuusu man taallaqu biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya ala bi dikrillahi tatma'innul qulub du loolu suñu borom waxoon ndax jàmmi biir jooju ak mbégum xol moomu ak tey bakkan googu ci zikr rek la mën a amee ala bi dikrillahi tatma'innul qulub boo bokkut ak nag xéewal yi nga xam nag xéewal yi adduna ak alaxira yoo xam ne moom sëñ bi maanaam def na murit lu mu yëngu rek am ca tawfeex murit bu dëggal lu mu yëngu rek am ca tawfeex waaw man xam na ay murit yoo xam ne bu fekkoon masalan joxe nii rek mooy tax ñu ñàkk duñu am dara nga xam ne Màggal Tuubaa day ñëwal nga la ñu miiraas seen bopp waaye ne suur nga gis mbooleem ñi ñu àndal ñëpp ñu yor loo xam ne ñooñu mënuñu ko yor doo xam fu jóge te léppay dagat lu lewul lañuy jëfandikoo lu set lañuy dem nga faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxda bil ila ak bi ma ak faasa muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuusu xayra man ak itam sëñ bi digg na mbooleem ko aju ci moom te aju ko wér ne faw suñu borom dana la jéggal
ak foo mën a jaar yaa gaafiran li walidi wa ummi waliya laa tufdi adan ka xam ne ak kama gafarta li dawi taalluqi bi li wajhika faqad yaa mutliqi ak yeneen i bayt waaye loolu it képp ku bëgg Sëñ Tuubaa itam ak foo mën a bokk it njëgal woo ko danga ci tabbi loolu moom wax na ko yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi ghayri ghammi daa am yoo xam ne da ko dikk ñi ko bëgg am ñoo xam ne ñi aju ci moom la ko dikk fi ne jël wird bi itam sëñ bi da koy teqale ak boo demee ci xasida ak uzu bi rabbikum day wax wa kulli man ta'allaqa bi ak man axada wird yu deme noonu da koy teqale ñaar yi man ngaa jël wird bi ak aju gi itam jël wird dana may aju gi waaye nag du ceegeen ku ko jëlul rek aju woo loolu lu mat a bàyyi xel waaye nag la ci gën a am solo nag mooy loolu wax na ko ci wird wi waaye wax na itam ne képp ko aju ci moom suñu borom defal na la ko te mooy seytaane ci misaal da ngay mucc ci moom ak loram seytaane du la mën a gàllankoor du man ci yow lu bari am na fooy àgg sax wérdam wi sax boo ko jëfandikoo moom day wax ne moom dëgg-dëgg maanaam seytaan ci yow dara du ñime moom du la mën a jege fenn loolu najjeyta man bi yataallaqu maa min ash-shayatin loolu wax na ko am na feneen foo xam daa leeral ne bu ngeen gisee nit nekk fi bërëb murit nekk fi bërëb seytaane am ñoom aw yoon xamal ne ña ko jege te duñ ay murit ñoo fa indi seytaane waaye moom tax koo jóg boole koog nag tax ak adduna ak alaxira rek koo xam ne moom kullu muridin bi yasaadu ni ma ko waxee wa innahu min al adaa mubaaxan faw di nga mujj sëñ bi ëllëg doo fa am benn jafe-jafe ndax waxoon am na ku mu wax ne ko boo duggee ci bàmmeel ña fay laaj buñ la gisee da nga xam ne sama taalibe nga te xam nga xam ne sama taalibe nga dana tax duñu laaj dara na ko waxee noonu la demee léegi nag li ma ta def nag mooy doon ab murid moom murid dëgg nag yombul la yombay ka wax ne man ab murid laa te doo am murid dëgg day dee te deegul asal li dee métti jotul ak murid xam nga am na ñoo xam dee googu lañ fa dut xam nga li dee métti jotul ak xam nga suñ bay jax nee na amaana nga gis waaju tëb daal di dee waaye li tëj gis nag mooy ku tëb daal di def am murid dégg nga ndax nee na gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba dundam nga farjee murid rek murid gisal nga waaye ngi jug di dox ci murid ba am ay murid te kat du murid moo tax murid moom li ma ta lijjanti mooy doon ko boo ko doonee nag yi ñuy wax moom ak yu ko kawe moom ngay dajal di nga mucc adduna ak alaxira fii ci adduna sax doo fi am jafe-jafe yu bari fi mbooleem musiba yi ñuy wax yu bari dalay ëw waaw dalay wër rek li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya man nax-nax yi adduna yi yu bari dalay teggi dégg nga ak coono yu baree bari taabudi taalluqin bi yazul waaye coono yu baree bari mbir yu bari yoo xam ne mënoon naa jur ay coono dalay teggi yu bari day yomb ci yow te loolu dañ cee teg bët loolu moom dañ cee teg bët moom tajriba la mujarrab la ay jëmm yoo xam ne da ngay xam noonu benn dëkk xam nañ fa ay jëmm xamoon nañ fa jëmm yoo xam ne xëy na man mën naa leen bañ a xam waaye mag ñi leen xam ñoo ma leen nettali ñoo xam ne tey xëy na xam nga borom Daaru Muxti kenn ku ne ci mag ñi àndoon sëñ bi nag da ak na nga daa tërbiya wuti nga ak sa morom borom Daaru Muxti moom dañuy wax ne moom ñi mu daa tërbiya kum ci mës a tërbiya ba noppi day wax ne bu ray daganoon da lay rendi ndax bëggul daray àdduna maanaam tàbbiwaat ci biir moo tax mag ñi mu tërbiya ñu ci bari fi ne maanaam mbirum àdduna nii bari la muñ ko ay ñenn ñu tuuti ñoo ci am àdduna waaye mag ñooñe da ci am ñoo xam ni tey ci dëkk ba maanaam seen kër gu mag lañu yor seeni sët sax ñu ngi ci kër gi te ñoo joxe dépense bi te mën nañoo fanaan ba fajar te duñu yor dépense bi suba te dañ tëdd ba kii bu fajaree ñu jug def julli def seen ndawraat nopp lu tuuti doo ko wuti nag marché ba lijjanti dépense te dañ indi dara de ñu taal lijjanti bisu tay bi bu subaa ñu jëndee ko noonu lañ daal lijjanti seen ëpp na set maanaam te nee na moom ki ma ko nett di bàyyam la mu ne ma bàyyam bi dana xëy du am dépense waaye neen dana julli fajar noppaluwaat tuuti doo ko nag xam nga bu doon jamono ji tey boo amul dépense tey moom loolu tax boo bëggee nelaw sax doon nelaw xam nga moo tax nag ñooñu ne yow wuulu woon ñañ kañ amoon rawatina nag yowmal xiyaam moom bu ñu fa demee Sëñ Tuubaa daa wax ne lépp loo xam ni luñ fay bëgg la ak a yaakaar lu ko kawe moom la murid yi dajal wajjaha rabbiya lahum bilantiha ba'da al-mamaati kulla xayrin yustaha lépp luñ fay am lu ñuy bëgg maanaam la ci gën a kawe lañu am ak yeneen yoo xam ne sëñ waa daal waxoon naa loolu moom waxtaanu lii xam na waxtaanu murid li doon waxoon ne gars yëpp duñ ko mën a kii waaye mooy li wér am na Sëñ Tuubaa daal mooy tawfeex ji gën a rëy ndax Sëñ Tuubaa lii firnde loolu lépp mooy li sëñ ma bañ njaay nettali
radiyallahu anhu mu baax ma doomam sëñ Muudu Rachid Ndiaye moo ko nettali ci kaset mi ngi ci kaset bi wax ne sëñ bi dafa wax ne yawma alastu bi rabbikum nee na keroog bi nga xamee ne maanaam suñu borom mi ngi waaj a wax ak jaam ñi dafa bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu dégg ko ci suuf ne ko yow nag su ma waxee rek gaawal tontu ndax ki tontu moom lay jiital ki njëkk a tontu rek kooku lay jiital xam nga ko moo la xamal ne képp maanaam suñu Abdou Khadir mu baax dana wax ne jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am waaye nee na Rasulullah itam bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu dégg ko ci suuf ne ko yow bu ma tontoo rek gaawal tontu nee na sëriñ bi nee na bi suñu borom waxee ba yonente bi njëkk a tontu ambiyaaw yi yaakaar naa boo jumut ñoo tontu nee na gaa ñëpp tontu ruux yi awliyaaw yi tontu nanga bañ tontu nee na ruux yi ñi naroon a gëm ñoom it tontu ñi nga xam ne naruñoo gëm nag nee na ñooñu ñoo mujj tontu moom dañ leen a bàccal ñu doog a tontu xam nga lestu bi moo tax nee na xam nga ñi nga xam ne dañoo jëkkee ki tontu te kenn bàccalu leen ñooñu fi ne bu ñëwee adduna dañuy gaaw a fàttaliku xam nga adduna fàttaliku rek la maanaam ngëm ak yëpp mu ngi sa rox tadakkur la wa dakkir wa dakkir fa inna dikra tanfaul mu'minin in nafaat dikra innama anta mudakkir loolu wax yonte bi tadkir la maa ruux ki dañuy fàttali ngir mu fàttaliku la xewoon boobee ak ngëm googee bu gëmoon léegi nag ñi nga xam ne tey dañ leen a forcé ñu doog a gëm boobee bu ñëwee fii duñ am temps wu mën a fàttaliku mën nañ fi dund ba dee seen loolu fàttaliku loolu sew boo xam sëñ bi moo ko wax léegi nag nee na ba loolu amee nag ba ñëpp tontu nag ñu ne yonente bi ginnaaw yow yaa njëkk a tontu léegi njëkk la tànn sa ñoñ foofu la mbir ma xewee mu tànn ñi war a nekk jullit ñëpp booba leen tànn yeneen yonente yi tànn kenn ku ne tànn ña nga war a am ña nga xam ne ñoo nar a nekk sa njaboot sëñ bi nee na ñu ne ma tànnal nee na ñëpp jàpp ne damay tànn fa kenn tànnagut nee na ma dugg ci biir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn da tànnaat fi moo tax daanaka yéen xiyaarum min xiyaar ngeen ay tànneef ngeen ci biir yi tànneef loolu nag moo tax nag ku ne sëñ bi wax na ibadatuna faqat ibadati gayrina maa li ñuy jëf sax yu ne ci ay jullee ki woor wax dëgg yàlla bokkul wuñ ko kenn faqat ibadati gayrina te loolu yëpp lu am ci say la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne sayyidina Abu Sa'id al-Khudri yi ci xadis Abu Dawud wax na ne yonent bi nee na julli mbooloo maanaam julli mbooloo moo ëpp julli kenn dégg nga 20 waaye nee na boo demoon ci digg àll bu mën ni ma julli ko fa say julli gu mat sëkk rukkoo ak sujjóot yëpp mën nañ la ko fulal ba 20 julli lay tollal julli ko ci digg àll ba mooy mel na nga Sëñ Tuubaa daa julli ci digg maanaam Gabon ak Mayomba foofee nga xam ne moom kese la ci digg àll bi te ngëm yàlla lal ko moo la xam ne mbir yi tolluwoon jaamu yàlla yi tolluwoon xam nga moo tax am na ñoo xam ne la ñuy jëf fi ne boo demoon biir Makkal Mukarrama ca Kaaba ga xaram ba boo fa jullee sa genn julli dañ koy ful téeméeri junni yoon boo demee ca xaramu yonente ba 2 junni ak nangam moo tax mbir yi tolluwoon moo tax nag lu nit sëñ bi wax ne ibadatuna faqat ibadati gayrina loolu nag mooy tawfiq ji mooy yow boo jullee benn maanaam loo def lu mu néew rek sëñ bi maanaam ñu àggale ko boo xam ne da nga naan lii sax xanaa bëggul ci la ma doon jëf xanaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu daa yor benn bismillah waaleykum salaam jërëjëf sëñ bi ci waxtaan bu am solo bi wax dëgg yàlla sell na lool te it kawe na njort wax dëgg yàlla liñ ci doon mbébét lépp wax dëgg yàlla defee nga ko ci anam bu am solo murid yëpp dégg nañ lool di ñaan suñu borom daal gën la fay yàggal rek te yokk sa wér bu baax a baax wax dëgg mbiru murid yi la te seenu sàkk nga di ñaan daal li sëriñ bi di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Borom Tuubaa amiin loo ci am rek ak lu mu bari yéene nañ la ko amiin te ñi ñaan rek barkeeb sa maam ju baax bi borom daaru nga xam ni moom kenn la ci yoonu murit barkeem boobu yàlla na rogalaat ba agsi ci yow ak ci sa njaboot yëpp ci barkeeb Borom Tuubaa xam naa waxtaan wi moom
wax dëgg nag tubaarkàlla mate na sëkk wax dëgg yàlla ni nga ñu ko leerale daal wax ñu li di murit tàmbalee ko ci wax ni moo di ak jaayante ak it bëgg sëriñ bi liggéeyal ko ba dikkal ñun ci li ci sëriñ bi digle yépp wax dëgg loolu moom daal amul ci lenn luñ ciy tekk damay wax ne ñun ñi ne fii moom doon ak murit xéewal gi ku agsi ci dëkk bi def fi ay at bokk ci mbooloom si Tuubaa danga xam dëgg-dëgg xéewalu murit mooy lan ndax boo delloo fa nga dëkk ci Sénégal rek dala nga ràññee ci lu baax xam ne yow mii moom dox nga bu baax a baax te loolu doon gi nga doon murit agsi ci dëkk bi Sëriñ Tuubaa teeru la dugal la ci mbooloo mooy tax nga am dox boobu yi bi nga wax nag ci jaayante dama koy misaal rek ci ne dëkk bi ku agsi maanaam li lañ gën a soxal mooy sa wàllu wér tubaab bi boo agsee danaan la fi toll da ngay def affiliation à la sécurité sociale maanaam wax ne la faaw daal yow nga dugg ci bànqaas nga xamante ni képp ku bëgg a faju rek dana jàppandi waaye dana ciy tegal ne la da ngay am médecin traitant maanaam docteur boo xamante ni moom saa yu jàngoro gaaree rek boo ko fëggee rek ñi taxawoon ci rang bi ñëpp du leen daal di faxas yow nga doon agsi ndax yow da ngaa jokk ci moom beneen saa sax jàngoro mën na laa gaar nga dem ci spécialiste boo xam ni daan la bala ma laa laal faaw ma am digalal sa médecin traitant kon ak murit moom ci loolu doo mën a dox boo bëggee àgg ci sëñ bi moom faaw rek nga jaayante ak kenn ci ñi nga xam ni ñooy taxawee taxawaay ba mu taxawoon loolu nag ak misaal bu gàtt xam-xam la rek waaye pour mu gën a leer ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ñun ci dëkk bi wax dëgg yàlla waxtaan nga amu ci lenn luñ ci teg dina ñaan suñu borom gën a leeral xam-xam bi bu baax a baax day mel ni amoon nañ fi ay questions yoo xam ni mbokk taalibe yi doon nañ ko laaj yenn yi sax day dugalante ak waxtaan wi xam naa day mel ni timis bi léegi rek mu jot waaye jàpp naa ni xëy na am na ci yoo xamante ni mën nañ koo ñaar ba ñett waaw kon xam naa li fiy xaj daal mooy tontu benn ba ci ñaar rek biñ ci njëkkee ndax day mel ni timis bi daanaka dugg na te sëriñ bi dana soxla balaa waxtu wi agsi même bu dee ay simili yu néew la ñu may ko nag mu waaj bi ci njëkk kii day laaj ni daa bëggoon a xam wàllu jébbalu ak lu ci aju cosaanam ak ay cislaayam ak lees ci mata wattandiku ci jamono ji jébbalu loolu yaakaar naa moom xaw naa leer ci laaj wi la ci waxtaan wi jébbalu moom mooy jaayante la ko alxuraan di tuddee mooy mu bàyyaa léeg-léeg mu tudde ko jébbalu ba tey itam mooy islaamu nafsi wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin loolu mooy islaamu nafsi len nag moom mooy ci biir alxuraan boo seetloo fu mu waxee bàyyu mu bàyyaa jaayante diggam ak yonente bi diggante suñu diggante ak yonente bi lay wax waaye fu mu waxee islaamu nafsi nag mooy jébbal sa bopp loolu yàlla la koy wax wa aslamtu maa suleymaana lillahi aslim wajhaka loolu am na ci alxuraan tey lillahi mi ngo bari yu ba am na sëñ bi nag waaw mi ngo ilallahi wa huwa muhsin boo gisee sëñ bi itam noonu la ko jëflante fi ne fu mu waxee mu bàyyi li képp rasulullahi lay waxal bàyyaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni ak bàyyaatuhu fi lbaxri taxta shajara yooyu deme noonu waaye fu mu waxee aslamtu nag aslamtu lillahi rabbil alamin lay wax maanaam aslamtu wajhi lahu yooyu loolu moom aslamtu lahu loolu lay wax maanaam islaamu nafsi lillahi lay wax kon nag ñaar yi benn maanaa bi la mooy jébbalu rek jébbalu mooy jébbal yàlla sa bopp waaye jaare ko ci jaayanteeg jëmm ji nga xam ne moo fi jëmmal suñu borom tabaaraka wa taala mooy njiitul ci misaal diine ji ci jamono ji jëmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mi nga xam ne moo doon jëmmal suñu borom tabaaraka wa taala loolu mooy jaayante googu nag daa mënta ñàkk ni mu ko waxee daa bokk ci diine moom yonent bi wax ne ku faatu defoo ko fenn déeg jeexil nga faatoo déeg jeexil nag yàlla ci yàlla musal moom mooy ña njëkk yonente ba maanaam njëkk yonente bi ñëw ña faatu woon ca lañ faatu woon loolu xam nga kenn bëgg ca faatu rawatina nga nekk jullit ba faatu ci yu mel noonu xam nga yow yàlla ci yàlla musal moo tax jaayante
te jaayante sëñ bi tawfeex yu bari da ci am mooy day jur ak woyof ne ki jaayante la jëpp faaw mu woyof sëñ bi ndax kilifa sa kilifa moom faaw nga woyof fi kanam te loolu mooy jur woyof ci maanaam mboolem ñi nga jàppe kilifa mooy jur itam moo lay jural woyof ci sa diggante ak ñëpp rek ba buntu woyof la lay ubbi koo gis nu mu jaayante fenn li cëpp ak rëy day ne ci xolam te rëy rasul day daa wax ne koo ci xam ne yor nga ci wenn fepp suuf rek benn atome boo ko amee ci rëy doo dugg àjjana laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr loolu rasul day moo ko ak loo bari bari xam-xam loo bari bari jaamu boo amee dara ci rëy doo tàbbi àjjana léegi nag kan lañ ko war a defal kooku xaw naa ko misaal mooy ab sëriñ nag sëriñ bi wax nay meloom wax na ne bul def ku jug rek nga jébal ko sa bopp waxtabiri rijaala qabla suhba wala tusaaxibu xumuran aw daa raxba maanaam bul ànd ak koo xam ne adduna képp mu yitteem dégg nga bul ànd ak koo xam ne xel ma neexut itam kooku bu ànd ak moom fu ne mën la fa dugal lu ne mën la ci dugal nee na itam maanaam wala lahu suhbatu kulli fasiqi am na ni mu ko waxee maanaam bul ànd ak koo xam ne ab saay-saay la nee na bul ànd ak koo xam ne daa bëgg da rëy dégg nga wax na ne bul ànd ak koo xam ne daa rëy ak bëgg a kawe ñëppam bëgg a kawe ñëpp ak yeneen dem yooyu sëñ bi wax nañu kan lañ war a àndal léegi wax na ne ki nga àndal mooy koo xam ne tey maanaam fal ya'tasim bi sunnati rasuli dañ ko waxee dégg nga wax ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli lu ci topp bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil wax na itam fi mu lay jaarale mooy maanaam nga nekk koo xam ne day jël tànkam teg ko fakk rasul lay tegoon salaam waaye itam nee na yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada da lay wommat jaare ko ci xam-xam ak jaamu yàlla waaye di la tàggat itam ci nga teqali ko sa aada yi nga xam ne ci la sa bakkan mooy ak sa bëgg-bëggi bakkan yooyu loolu nag nam la ciy jaarale moom bul ko jéem a yow lijjanti moom mooy xam-xam lay jaarale ak nam lay jaarale ak yéen demee loolu xëy na yaakaar na junj nañ ko ci waxtaan bi waa guddaluma ci bismillah. ok jërëjëf Mbacke macha allah tontu bi kay leer na xam naa dañuy taxawal rek ndax waxtu tuñ si jot na bu ko defee sëriñ bi waaj bu noppee daal di wéyal mën na ni am na ci mbokk taalibe yoo xamante ni bëggoon nañ sëriñ bi yeesalal la Wirdul Maxuus am na ci ñoo xam ni bëgg nañoo saafoonte ak ñoom xam naa bu jullee timis ba noppee incha allah danañ jàll ci wàllu boobu bu neexee yàlla caakuñ baax na. day mel ni waa organe tamit waa jëloon di santaat bu baax di dalalaat ci jotaay bi Serigne Ahmadou di ko turbalaat bu baax a baax coono yi ak jaabante bi te dogalaat ngànt bu baax suñu kilifa yi nga xam ni ñoom lañ bokkal jotaay bi te boobu ba léegi ñu yor kàddu bi rek di ci wax ju ñàkk solo waaye ci seen yërmande ñu bàyyee na ko rek ñu ñaan lépp luñ ci juum daal mbaa mu dëng ñu jéggal ñu ko xam naa kon war nañoo wéyal jotaay bi ci fiñ ci tolloon ci laaj yi nga xam ne war a topp ñun ngir ñu jot li ko sëriñ bi mel na ni ba tey ci question yi nga xam ni moo jëm ci wàllu jébbalu am na mbokk taalibe bu bëgg a xam ndax ab taalibe sañ naa jébbalu ci ab sëriñ dem ba yàgg yëg ni suñ ba jublootu ko mu bawoo fa dem jox ko feneen ndax ab taalibe sañ na loolu bismillah Mbacke. bismillahi rahmaani rahim. waaw bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi di laaj bi moom am na solo itam waaye jébbalu nag li mat a njëkk a xam mooy kóllëre la goo fas ci yàlla waaw kóllëre la goo fas ci yàlla sunu borom bi muy wax aaya
jaayante boobu inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim ginnaaw ba dafa wax ne wa man awfa bima aahada alayhi llah maanaam ñoo xam dañoo matal liñ jaayante ñooñi ñooy ñi matal kóllëre gi kóllëre googu xam nga suñu borom da koy laaj ëllëg moo tax fecc gi moom sabab bu gër moo ko war a waral yadullahi fawqa aydihim da ca teg ne fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima aahada alayhi llah wa man awfa bima aahada alayhi llah fa sanuutihi ajran azima mooy képp koo xam ne fecc nga kóllëre googu yi sa bopp nga ko def léegi nag la tax nga fecc ko loola moom ngay xool bu fekkee ne sëriñ bi ci moom li nga yaakaaroon ci moom danga ko ca amatut wala gisoo ko ca wala nekku ca bu wér a wér loolu boobu mën ngaa dem seeti beneen sëriñ nag boo xam ne moom ndax xam nga ànd ak sëriñ ak taalibe bi la ci jiitu mooy doyloo gi ak kóoluteef gi bu fekkee am nga benn sikk sàkk rek sëriñ boobu doo mën a jariñoo ci moom fi ne sëriñ moom li lay jariñoo ci moom mooy wóolu gu mat sëkk kóoluteef gu mat sëkk boo xam ni doo am benn sikk sàkk ci ne moom ku mat sëkk la ci lim doon xam nga wa maahu salabul ixtiyaari xam nga am na lu ko jiitu sax asidqu fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amri xasi warat wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin maanaam bañ a am genn diingat ci saahir mbaa ci baatin bu fekkee sa xol moom mi nga am jax-jaxee wala sikk sàkk rek sëriñ boobu doo ci jariñu moom doo mën a jariñu ci moom ndax ànd ak sëriñu taalibe bi moom daa tegu ci wóolu gu mat sëkk ak doyloo gu mat sëkk ak kóoluteef gu mat sëkk ak yaakaar ju dëgër ak ñàkk a sikk sàkk ak ñàkk a diingat fi ne loolu mooy tax nga mën cee jariñu fi ne xam nga loolu lépp dañ ko royee ci yonente ba fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii ànd ak moom di jullit waa mais genn sikk sàkk rek maanaam day loolu da koy génne ci diine ji da koy génne ci ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sëriñ it noonu la xaw mel ba tax na da ci jiitu moom mooy kóllëre goo fas fecc ko xam nga lii xew léegi nag boo gisee mooy waxee ni lii xew léegi daa am ñoo xam ne tey fi seet ñu jébbalu fenn màggal buñ dem jébbalu ma loolu moom ñoo ko ay caaxaan la nga xam ne boo xoolee li ñu ma sa am ci sëriñ kenn xamul nu mu toll léeg-léeg ñu dem ci sëriñ maanaam sëñ bi maanaam sóob leen ci liggéey boo xam ne xëy na dëppoot ak seen bakkan ñu tam li indi yenn ay mbir ngir bëgg gën foofu fekk yow maanaam àndu doxub murid moom daa ànd ak jàmmaarloog sa bakkan ak sa bopp maanaam Sëñ Tuubaa sax dara wax ne lépp loo xam ne dëppoo naa ak sa bakkan nga xam ne loolu gënut ci yow wa xaalifu nufusakum fi ma daxat walladina jahadu fii naa daa laaj jihaad alladina jahadu fii naa lanahdiyannahum subulana waaw mbir mi daa laaj am póot ak dégg naa wulli sëñ Mour Moustapha bu baax ma ak sëñ Fallou loolu leen Sëñ Tuubaa waxoon ku ñëw ci yéen neen ko wulli ba mu nooy ngeen raxas ndabam ne ne ko nag duy gi moom ci sama loxo la ne duy gi moom ci loxo sëriñ bi ne nag am na ñoo xam ne wulli googu ak póot moom yi dañ fa fuqaar maanaam boobu mbir mi xawee metti ñu dem feneen na sëñ bi maanaam day caaxaan xam nga loolu moom yow fecc nga kóllëre goo xam ne ñaar ba ab sëriñ itam fi mu ne doo ko natte ci ñeneen lu dégg ku wax ci rajo bi rek nga bàyyi sa sëriñ ngir loolu la waajee wax boo ko dee yaa ngi ci njuumte sëriñ dañoo bari ay axwaat bari ay melo te gaa ñi dëgg dañuy nëbb fi ne Cheikh Abul Hasan Sadali nga xam ne Maroc gii la jóge ak weti Algérie jóge fa di wutub sëriñ dem ba Égypte gisu ko mën a jóge fa dem ba Iraq daje ku ñu wax Abul Fathil Muusili Abul Fathil Muusili ne ko yow sëb sëriñ ma nga fa nga jógee fa nga ko bàyyi mu doog a dëppaat ba Maroc ca Cheikh Abdou Salam Ibnu Masis te romb na ko fi kat maanaam war bi dañuy wax ne
soxmaat day yàpp ndox mu dëkkal ci réew moom sëñ bu baax daa wax ne ñun Sénégalais yi neen dañuy dégg këm gis wet yi maanaam dañuy man gan te dëkk moo tax ka ngay xeeb fi ne mën naa am moo yor si maanaam feneen boo demee doo baax moo tax li am solo mooy dëkkal léeg-léeg xam nga mbir mi ngi ci pas-pas ak sellal fi ne boo sellalee ka nga àndal ku mu mën a doon faaw nga jariñ bu sa pas-pas sellee te yàlla rek a tax ndax Sëñ Tuubaa mooy dëgg-dëgg sëriñ bi ñii ay bunt rek yoo xam ne dañ lay jaarale da ngay jaar ci ñoom ngeen dem ci sëñ ba ba tax na kon loolu murid bi fu mën a nekk bu amee pas-pas bu wër ci yàlla ak ci yonent bi ak ci sëriñ bi mën naa jariñ gis ngeen waajoo ji nga xam ne doon wut yàlla ba yem ci bërëb boo xam ni bërëb buñ defar la ba mu jekk mu ne fii nga xam ne wali yu baax moo fi tëdd nekk fa nag di liggéey bërëb bi di ko toppatoo di bale di kii ab diir bu yàgg nag suñu borom defal ko taw bi wax mu am kasu mu ñaan suñu borom dem doo bëgg nga wuññil ma nag maanaam bërëb bi ba ma xam nag waaju baax ji may liggéey nekk te fii ab xaj lañ fi denc boo xam ne maanaam gaa ñi ay tubaab ñoo fa jaaroon seen xaj des fois ñu defal ko bërëb xam nga waaye sellal ga xam nga innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa bi ne waa ji gën a baax ci kaw jamono xut bu sama jamono boo ci nekkee fi moom te sa pas-pas dafay am sellal gi des ak dogu gi ak dëggu gi fi ne doo jariñ mi ngoog maa ngi guddal bismillah waaw kay jërëjëf sëriñ bi kii day laaj bi jëm ci am mu ne kii jël wirdul Maxuus dem ba jamono mu bàyyi ko di ko wirdu yi waaye bëgg koo jëlaat kooku lan mooy àtteem ak it lan la war a def. kooku de dama war a def mooy fexe ñu yeesalaatal ko ndax bu fekkee gëj na ko def moom la baax mooy mu yees lu jikko yeesal ndigal bi wirdul Maxuus nag am na ndigal loo xam ne sëñ bi joxe na ko jox ko ñëpp mu bu ne mën naa jël ci ndigal loolee muy isnul am waaye nag sëñ Muntaxa bu baax mi maami sëñ bi day wax lu bare bare ne isnul xaas bu la koy jox man defe na ma ci jox na ma ci isnu jox na ma ci ijaaza waaye nee na ma isnul xaas mi defal la ci isnul xaas noonu la koy waxee isnul xaas boobu nag lu ci am solo la isnul xaas boobu nag lu ci am solo la moo tax léegi nag boo ko gëjee def moom li baax mooy nga yeesuwaat ko moo ci gën ndax wér di itam dañ ko wut a bàyyi aslan moom wér di moom du lu ñu bàyyi gaa ñi dañoo wax ne idan qataa al wirdu inqataa al waaridu wirdu dafa am mëdët bu muy àndal ne sëñ bi ba mu nekkee ci géej gi daana wax ne am awraad yi may def ci la ma suñu borom di tëbbee tëbb yi koy dikkal am daal yi koy dikkal imdaadaat yi koy dikkal ci awraad yi lay jaar mooy tëbb gi dox sa digg sëriñ bi googu li ci bari ci awraad yooyu lay jaar ak xasaay yi ngay jàng yooyu moo tax wërta dog bu dogee rek lii ñëw day dog idan qataa al wirdu inqataa al waaridu moo tax war a koo bàyyi wirdu moom sëñ bi boo xasee jël maanaam dara wërta tax nga teg ko suuf ndax ci yéene nazr nisir ci ko jëlee te loolu waajib la moo tax daa war a wartif la ci moo tax bu la ci raw da nga ko war a fay fenn moo tax wérdu moom ñu baax mooy fonk ko tey liggéey bi yëpp dëgg la waaye wérdu bi sëñ bi lam lay jural moo ëpp solo li liggéey bi jural wérdu bi sëñ bi wax ne ki koy def faaw dina am iman ju leer nañ ak islam ju leer nañ ak ihsaan bu leer nañ mooy di nga am ngërëmul yàlla te di nga tabbi àjjana bila xisaabin wala iqaab kenn du lijjën sa biir ci genn anam du am benn jafe-jafe te seytaan du la ñemee sëñ bi loolu lu koy tax a def rek daa jar sax maanaam gone bu judd sax ñu jox ko loolu da ko jar moo tax loolu sëñ bi moom da nga ko war a def farata ñaareel ba du la jëlal waxtu gën jaa yàgg fanweeri minute du ko ëpp fanweeri minute nag sëñ bi ci suba gi ak ci ngoon gi loolu sëñ bi maanaam wagar na war naa am ndax fi ne yeneen yi ci des yëpp ay lekk ak naan yooyu fi ne lu ci jot bu tubaab bi naree kii da ngay xulóog moom fi ne ba dem añ wala nga reer bismillah. ok jërëjëf sëriñ bi kii day laaj ni ci yan anam la sëriñ bu mag bi daan seexale ci yan anam ndax lu mu daan wax la mu biir lu mu daa xaatim ci këyit la wala da daa jekki rek boole la ak mbooloo loolu daal la bëggoon. moom nag moom sëñ bi loolu li ma ci xam moom xanaa ma laaj ko kilifa yi ba xam sëñ bi de li moom man gisuma benn comme daa toog naa ko maa ngi lay seexal nii wala maa ngi lay sëñ bi daal da nga daa ñëw mu tërbiye la wàcce la boo demee ne tuuti ñëpp gis ci yow meloy mbaax ak meloy jikko yu rafet ak yu sell yoo xam ne ñëpp dañuy xemmem si jëm xemmem sa sëb sëriñ ñenn ñi yem ci yow jaayante yow ñenn ñi dem ci sëb sëriñ fii de loolu mooy la amal
comme daa wàcce nag li ci ëpp nag am na ñoo xam dana leen gërëm moom wax ne am nga maanaam sama ngërëm nga ngërëmul yàlla am ngërëmul rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala daan leen ko wax am na ñoo xam daan leen wax ne waxal loo bëgg ñu faggul la ko loolu lu mel noonu daan leen ko waaye nag maanaam moom dañ daa defar daal ba nga jag mu yabal la nga dellu say bokk boo demee nag say bokk taarub sëriñ bi lañuy gis ci yow tax ñu xemmem la xemmem sëriñ bi ñii dañuy jaayante yow nga doy leen sëkk ñii nag maanaam dem maanaam feete sab sëriñ loolu moo doon maanaam Cheikh moom sëñ bi dara wax ne du dara lu may kuy dox ci aw naaj bu tàng nee na tàngoor yu metti ñu wutal ko ay dàll ngir mu mën a maanaam naaj bi bañ ko gaañ ngir mu mën a yokkoon waaw xam nga ci mujj gi wax na ne li ngeen tudde ak ceex dama ko ñaan sama borom ba sama borom may ma ko ngir lii ngeen di tudde ak ceex noonu la ko waxee dama ko ñaan sama borom ba sama borom may ma ko ngir sama ñooñ am lu ñu jàpp ba mën a jaamu yàlla ngeen wëlbati di ko foyee ne nag bett naa leen ngeen bett ma waaye dinaa leen bettaat yàlla ngeen musal ci bettaat yooyu moo tax ceex moom du objectif daal du jubluwaay wala nit ki wut def ne it ne damaa war a seex wala loolu moom boo koy def doo dem fenn ilaa mu din mu seytaan da day foyee waaye nit ki yitte wut a nekk seex bismillah waaw jërëjëf sëñ bi kii day laaj bu jëm ci xasida Minanul Baaxil Xadiim mu ne daal boo ko ci mënoon a baaxee dara. Minanul Baaxil Xadiim de moom xanaa moo xool gaa ñi ko jàng xëy na buñ leen laajee xam naa xasida gu xam ne moom sëñ bi da ciy wax da ci sant yàlla daal yu bare bari yu ko suñu borom defoon mu di ko ci sant maanaam tur bi sax firndeel na ko Minanul Baaxil Xadiim maanaam xéewali yàlla yi nga xam ne moom la ko xéewale ci bari leeral na ko foofee tur yi moom la Cheikh Mouhamadou Bassir jëlaat tudde ko téereem boobu mu def ci téereem ci dundu sëriñ bi. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj bayitu bi sëriñ bi bind mu wax ci ne dujaanuha qawmin ahabbuni maxat qulubu man li ajabu saluxat bay boobu daal la bëggoon nga dikkal ko ci te it boo noppee leeral ko lan moo di dëgg-dëgg ak defaru moo di lan. ma xool du jaa nuha qawmin ahabbuni maxat loolu de leer na nañu moom maanaam ñi ko sopp maanaam suñu borom day far ci seen xol maanaam lëndëmi xel yi ak xol yi ak ruux yi maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa moom mooy waruwaay wi gën a gaaw moom loolu moom yàgg naa ko wax waaw moo tax ñi ko bëgg Sëriñ Tuubaa maanaam bëgg jumtukaay bu am solo maanaam bëgg sëñ bi dana ëpp solo fexe ba mu wér ci sa xol fi ne moo jafe fexe ba mu bëgg sëriñ bi te yàlla rek a tax doo ko bëgg sax ngir maanaam tàbbi àjjana dañoo xam ne bari ci murid yi dañoo xam ne Sëriñ Tuubaa buntu tàbbi àjjana la ñu bëgg ko ngir bëgg a tàbbi àjjana nga xam ne bu sëñ bi ne woon yéen sawara laa jëm ak yéen fi ne maanaam kay bari taxaw maanaam bëgg gu wér googu nag boo amoon moom boo amee ci yow boo fexe ba mu wér bëgg Sëriñ Tuubaa bu wér donte nag murid yi wax dëgg yàlla ñu bëgg Sëriñ Tuubaa la ndax Sëriñ Tuubaa jaral na leen lu bare waaye bëgg googu nag mooy buntu dégg nga dox jëm ci yàlla xam nga dox jëm ci yàlla doxub xol la xol mooy dox jëm ci yàlla suñu borom moo na woo fa firru ilallaahi waaye gisaguñ fu nit ñi déparé xam nga maanaam loolu doxub xol la te ñëpp itam maanaam kenn ko taxaw amut benn nga jëm kaw mbaa nga jëm suuf doomu aadama moom wax na ni kenn ko taxaw nii fi amut benn ngay dox jëm kaw mbaa nga dox jëm suuf léegi nag maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa day raxas xol da ciy dindi mboolem sikk yi lëndëm yi nga xam ne kiiraay yoo koy def ak jikko yi ak melo yu doy waar yi nga xam ne gënut ak jàngoroy xol yi sikki bakkan yi yooyu bëgg Sëriñ Tuubaa da koy far ci ab xol moo tax ba loolu lay xaw a junni ci li ma ci xaw a déggee mooy dujaa nuha qawmin ahabbuni mahat lëndëmu da nga xeli nit ñi nga xam ne dañ ma bëgg lëndëm koo gën a far qulubu man liya ajabu sarwaxat maanaam ñi nga xam ne ñoo ma wuy si itam seeni xol day jag du faw
insha allahu taala. jërëjëf sëriñ bi kii dina laaj waaw ba tey ci laaj bi la de day mel ni liñ ci toftal am na solo lool lan mooy ak defaru. Defaru nag dëgg-dëgg mooy defaru jikko ak melo. mbir mi jikko la ku la gën a rafet jikko gën laa selli jikko gën laa soree ak sikki bakkan yi ak jàngoro xol yi moo la gën a jag moo la gën a jege yàlla. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga suñu borom tëgg ko ci julli yu bari mbaa koor gu bari mbaa dégg nga alal yu bari jum daa joxe da wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. xam nga wax ne yonent bi xam nga ne mooy nattukaay ku ko gën a jege rek yaa gën a jege yàlla. te yonent bi wax na ne maanaam aqrabukum ilayya ahasinukum axlaaqan aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. xadis bi wér na ci ay riwaayaat yu bari bari aqrabukum ilayya manzilan aw kama qaala. xadis boo xam loolu am na benn xadis boo akmalul mu'minina boo xam ne da ko lëkkale ngëm sa ngëm lu mu gën a mat mooy loo gën a rafet jikko. ku gën a jege yonent bi mooy ki gën a rafet jikko. yàlla niñ koy natte ci wàllu melo la ak jikko. loo gën a sori jikko yu bon yi ak sikki bakkan yi ak jàngoroy xol yi yaa ngi gën a jege yàlla. xam nga Sëriñ Tuubaa dara wax lu am solo dara wax ne mbooleem maqaama yi ngay dégg lu ci ne sa digg ak moom jenn jikko moo fa dox ju bon jikko jooju boo fexee ba mu randu rek maqaama maag si. noonu ko doon waxtaane mag Sëriñ Seeru léegi ci fi ne am na misaal mun ci jox léegi mu leer waaye fi ne ci misaal woyof fi ne ki woyof xam nga rëy daa dallu woyof doo ko mën a ñëw te rëy mooy jikkoy iblis ji nga xam ne moo sànk iblis moom. iblis fi ne fu ne jaamu na fa yàlla lu ne def na ko ci lu baax waaye li ko sànk mooy suñu borom da ko wax ne ko su jóotal aadama mi mu lànk moom parce que moom tawxiid la doon jaay xam nga di jaay tawxiid ne man damaa gëm yàlla maanaam kii mi def la du ma ko su jóotal te xam nga mbir mi tawxiid dëgg-dëgg mooy def ndigalul yàlla dégg nga moo tax suñu borom dàq ko léegi nag rëy safaanam mooy woyof ne koo gis ku la gën a woyof moo la gën a maanaam am rëy fa yàlla. nit ki lu mu gën a woyof lu mu gën a yëg ñàkk yëg boppam ci la gën a mën a jege yàlla. maanaam woyof mooy màndargam yëkkatiku fa yàlla. yeneen melo yi ci des yëpp noonu yeneen melo yi ci des yëpp noonu melo sikk daal wu dallu rek jag gi lañ doon wax waaw jag moom mooy gën a ku la gën a jag daal ci wàllu jikko gën laa sàmm gën laa ragal yàlla gën laa sell gën laa sellal gën laa dëggu gën laa gën a dëggal gën a dëggu ay wax ak i jëf ak i xaal dégg nga gën a mën a muñ dégg nga gën a mën a def te yàlla tax ak bañ a gis boppam bañ a gis dara ci boppam ak lu ko fu ko nit di mën a teg lu tax mu gis dara ci boppam. la sëñ bay jaxate ma daa wax mu baax ma daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sooye ji yilif ko ak laxasu yelwaane laa yemale. xam nga loolu foofu la mu di ne loolu nag mooy jag dëgg-dëgg jag nekkul ci dégg nga di wax ay mbóot ak secret yu kenn xamul loolu fi ne seytaane man na ko xam nga xeeti bouddhiste yeeg hindus yi ca Inde yu ne lañuy def sëñ ak a wax ak a gis ndax ruux ak doomu aadama dina am ay capacité yoo xam ni nit ki mën na ci àgg jaare ko ci leer wala mu jaare ko ci lëndam waaye jag dëgg-dëgg mooy jagu jikko ak melo ci la rasulullah rawe woon ci la sëriñ bu mag bi itam rawe woon ñëpp bismillah ala nabi wa rasul mudad salli wa sallim ya mubid man jad lil muntaqa wal ali wa sahbil kiram awsil salamayka وجلي بالمرام يا من له خلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمين ناديتك اليوم فامس راجيا ولي قضيت دون سك هاديا ناديتك اليوم فامس راجيا ولي غديت